Assalamualaikum Mr. Fulbe daral produit akati mi ngaranyo ko Bundung Kunda to Canada president lami to ledi ni president faro yari ji wala to hayre fi be ke no biro ke ngana da o ta headquarter APP na party APP of the Venezuela on hande mi ngari fi level bago office of jara wala ta ko re ko be hanje woni so jara
MPP la kafola bere lal wala to sai ba ko president mo bere wala e mo to ade contract to be kacal ko ngende kala jaadi le ko len am ya ko ba ko ni kar ko Gambia la kan ko ko ka de ko
janol ye la pour ka de ni be pare mais pare la men na woni de carte o jiri 2026 kan ni pati o ko ni jato ay pijam ko fa ni ne mun na plano de be ko do abe fono la pati jato ko koma abe fono la pati ko koma abe fono la dikiral koma adu be bunda men sai sila ko so ko janni biro ko fana so ko janni asosilla wala adam baro are happy. Thank you. bala ñoo def dara dena o imam bu Bundung imam Jayte imam ba ko don imam Ratim Bundung imam Jayte mu ñew ñaanal ñu ay na tuwa ke jamaka ko moli be pare dañ jangon alquran fi e kala alquran o fana kala jang su boba mu janga kango bi tamit wotumo o fana sina foja ya imam Jayte tafadal imam Jayte Bundung Jayte kawa bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ne presidento mba kontonna mba jiala. Mone munge ne president di ko dalal fi Bundung. Ministre mbe beten tulan be jeyala. Ak ministre si e mungle di nuy tumde di dalal. Ani momo na tajan. Ko xamne ñew na fi imam mune mungla dalal. Men na gouverneur ba fanam kontonna mba jiala. Munge nuy sun gouverneur bu bes bi mu ko dalal fi. Mbay tandila na president wala ko nge wone president ne tol Bundung biringala ko moy biringala ko moy ñom Bundung tay na alqur'ano abrin somanda quran de sus ide mone ñu nge janga fi na alqur'ano karanka ñu fi di janga quran di rek na signal lulu nga wala karan jame mbat mo ne juromi tay yon lañ janga quran di ci tuma bu makki na ta fula karanjang ñu ñew ci mitin kay bi janga ñaar akata kamil woro wulati mo ne ka janga kat kamil juromi ñaari Bundung na sewa pour president o na jang na pete Bundung wone nañ ko ci president da ñewam fi nda xatumo karanna mo ne mu ngi xatum mu ngi janga xatum bi o kola nga na du ci duwa na lolu mu ñaa billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعل لنا هزة يوم الدين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت
وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما آتيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آليت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما عصيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين يا الله jërëjëf imam koy nimbara imam léegi danaa o alkaali bi Seeku Konaté sasina alkali bakili sew konate mu ñëw dalal gan yi ay nay dun dan giya kullu sado kono jambi konate assalamu alaikum jama muslimol alkal mone assalamu alaikum jamaatul muslimin be luntalu mume be kontonna mu ngeen ne gani yépp ministre mume be anin dibitelu be ministre si ak député yépp anin almamonu be bentaja ak imam ñi nga xam ne fii daan dajoo ñu ngi leen di nuyu anin alfal be ak kilifa boo xam ne ñoo nga fii ñu ngi laa nuyu bi bundu mbele bi jam mu ne bundu yépp a fi nekk tey alaji keba jallo bi jam mu ne alaaji Keba Jallo mu ngi fii Ablaye Sagnam bi jam Ablaye Sagnam bi mu ngi fii nakkoto ke mi alo le bundum fondinkel be la keba to dembo jara mu ne nga xam ne mooy jiitu ndaw yépp bundu jara dembo jara Dembo Jara o fanam bi janne moom tam mu ngi fii yo ndebe lori jam alkalo alkalo do mala monti moom raki alkal la si turi alkal la fi taxaw ba fola president ko mu ngi waa président ne ntol nga kayra nani le suto nyen sate kono ñoom ñeneenti jàmm lañ am si dëkk bi fii adum ala ta ko la mu me be president barole gannaaw yàlla sababu bi yëpp président Barrow la trop leen way ni ci jàmm la oto mba kontonna ñu ngi ko nuy mba jeyla ñu ngi ko gërëm na kayro folo mu ne njëlbeen jàmm bi fii nañu bundun silo mooy yoon Bundung bi ta so leen waa Bundung di jàmm la ñe silo le kombo mu me be connect mu ne yoon bi moo pal kombo yëpp o mun na kayro folote loolu mooy njëlbeen jàmm Bundung fii kayro fulan ñaw ñaareel jàmm bi mooy bi somanda ko imam ya fo ñame suba niki imam num ko waxee almamonu mi bija mine ala ko jamewni misiro atata fo tannani anin kononto ol almamol benta jamewo to i duwata banko i duwata sate i duwata président mbaro la projet ko wala bu kayro fulan ñawta jàkka bi imam yi jumaati ñeneen di fukki imam ak dara te doona si jàkka bi ak jumaati ñu ñaanal président Barrow ndaal réew mi jëm kanam kayro sabanjang mooy ñettal jàmm bi mu ne ñeneental bi président Barrow ala ñing office o mu ne président Barrow office am bi atante de mu ne moomu ko bundun kolle tam mu ne waa Bundung ñoo ko moom adum baytan ni la kon tolle tam te dinañ ne woon président ñu waa Bundung ñu ñoo am moom ben office bi adum ala natantol ma koy na kayro sabanjang Mustafa Touré mu ne ñetteel jàmm bi mooy honorable la chairman Moustapha Alburodi Moustapha Touré atabe tarla ñe bureau to jang moom moo ñoo nekkal si bureau bi fii alun bari ndongola mon dingolam seen jarbaat la seen doom la nani njaw ñeneental bi ala en tol so député la mi yalon ko mbetto kuto dila la pi yàlla may na leen député bi nga xam ne moom tey dina ko jot tur bu bees ato mu Souleymane Jammeh barinte nga kumandi do ko Jammeh turam bi Souleymane Jammeh la moom turé na ko liggéey Jammeh ñin do ko lal ni amantara parlement lu ngolu samanda fo wularo fo fitiro Souleymane be ñin do ko lal noma mu ne su nekkul parlement suba be ngol be guddi
Souleymane mu ngi toppal liggéeykat yi rek. oto mba fala président Barrow ko kon mu ngi waar président Barrow ne. ndol paretale do ko lal bembulu adu kangu be wala bi jang nyen sate be kan killing ndol be gani killing ñaato ta ani yirwam boole ji be kan ñoom pare pour liggéey te dëkk bi fii Benno moo fi nekk benn kaddu te jëm kanam ak yirwam bi lañ bugg a fii. mbe ku killing fanam fala président Barrow mu ngi waar benn kaddu président Barrow. mba dani la mu ngi la ñaan. nga for last time wax na ko fi last time. bari hanika bi ba tey. yalla konkoto janni ba fala bulo ko afay na do moroke ku fi bala nga ne ragal salo wa ko ne kay lekka. na bundum bo hol area mu ne Bundung whole area. toña jiko e mol batandi mu ne dëgg mbiri ndox sonnal na leen. muso bije talan nan le ka wuli ka jiwo ñinin fo jannin fanobe kala mu ne jigéen bu ci nekk ñeenti waxtu la ndee ewo uti pour am ndox. e o nani njaw yeneen tal bi. courant ko e batandi baake ak mbiri courant. so ngo fanam faye ñu wax la loolu tamit. diamo siyata bara alse hakatu président Barrow bismillah président Barrow bismillah jamma bismillah diwal bi bismillah e tatoran ko di alkalla jërëjëf akoy ni mbara maa ngeen nuyu imam bi ak alkali akabe alnam ba kontro na jeyte ani alkali konna maa ngeen nuyu constituency chairman yi ak regional ak constituency executive yi aba constituency chairman kontro na regional executive maa ngeen nuyu regional chairman Alhaji Moustapha Touré aba regional chairman kontro na Moustapha Touré ak regional executive bi yëpp maa ngeen nuyu the entire national executive bu National People's Party ak our partner parties Dr. Demba Sabali Situri Ba Dembo Baye Fos Bojang and the entire national executive yéen yëpp ku nekk sa tur ak sa santa maa ngi la nuyu Keba Jallow party leader PPP ak the national executive of all our partner parties maa ngi leen a nuyu di leen gërëm di leen sant the honorable Moussa Dramé minister fisheries water resources and national assembly matters and all the members of cabinet maa ngi leen a nuyu si tuuri NPP di nuyu tamit honorable Bileji Tunkara majority leader ak member for Kantora ak all members of the National Assembly maa ngi nuyu all our councillors elected councillors of NPP and partner parties si KM and throughout the country regional chairman gis naa fi Amad Sarr ak committee bi yëpp moom tamit gis naa fi Omar Dramé ak committee bi yëpp fii suñu ward committee bi village committee ak every executive member chief of protocol deputy chief of protocol ak staff director of press and public relations ak staff spokesperson and staff képp koo xam ne yaa ngi fi yaay compagnie mobiliser si youth si region bi and all the region journalist yi képp koo xam ne yaa ngi fi ñu ngeen nuyu tamit ñi nga xam ne NPP business forum ñoom ñu ngi fële ak seen président bi ñu ngi leen a nuyu képp koo xam ne daal yaa ngi fi mbaxana boo fi toogee tànka boo fi ñëwee si tuuri secretary general and party leader his excellency président Adama Barrow ñu ngi leen a nuyu yéen yëpp di leen gërëm di leen sant si tuuri national executive bi ñun yëpp maa ngi leen a ñaan ku nekk fi nga nekk nga taxaw tàccul président Adama Barrow ngir ñu ngeen ñëw def loo xam ne musuta am indi politique of the Gambia ñun yëpp nañ taxaw ñu tàccul président Barrow Cairo Barrow Nemo Barrow Hino Barrow jërë ngeen jëf akal nimbara Your Excellency, Mr. President, today leaves another indelible mark in the political party scenery in the Gambia. We come together today to flag off commencement of the construction work of the national headquarters of our great party. Briefly, I want to give abundant admiration and recognition to His Excellency President Adama Barrow, the leader and founding pillar of our great party, NPP. His Excellency the President
is the pioneer of this party's headquarters project, and the initiative represents an unprecedented stride in party politics as we march towards building the greatest and well-structured party in the Gambia's political history. Establishing headquarters is the desire of the President and his organization for the sole purpose of running the affairs of our party. As Your Excellency, as you have already seen, the President has been inaugurating our party offices in various parts of the country, but this office is different. It is not just the regional headquarters for KM, but also the national headquarters of our great party. What today stands for is that His Excellency President Adama Barrow is committed to establishing a strong party institutional presence across various regions as envisaged by the electoral laws, as well as ensuring that our party's ideology and programs are accessible to all citizens, essentially bringing the party closer to the people. President Barrow's decision to construct party headquarters in all the regions underscores a departure from what was obtained in political practices in the Gambia. Historically, such extensive infrastructural investment by a sitting president into a party affairs and development has been rare, if not non-existent in the Gambia. By embracing this innovative approach, President Barrow and his party demonstrate his dedication to fostering inclusive political participation and strengthening democratic institutions. These headquarters serve not only as valuable homes for party activities, but also as spaces for community engagement and dialogue, reflecting a commitment to grassroots involvement in the political process. Let's put our hands together for President Adama Barrow. Legi dana o the regional executive coordinator of KM, Mr. Bakari Singate Mugaral Kadu. New governor Albulodi, new governor la KMC. Alhamdulillah Rabbil Alamin. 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 Mbe His Excellency Alhaji Adama Barrow mba jiyala KM Kanifi Municipality Jang aning luntam balu mimbe yela hajol bulay nata kakafun kambi wolu kono minister ubije aning fanang permanent secretary solo director solo masakunda dokula kumayal be milbe bijang mbalbe kontonna New governor ako His Excellency President Adama Barrow mone welcome na KMC fii si dëkk Bundung fii moom ak ministre cabinet ak ñoo xam ne staff la ci government bi ñu ngi liggéey boobu ko xam ne agsi nga fii tey mu ngi la dalal dina tatagal dina welcome si KMC ak dëkk Bundung fii Kontonduro Jama Bije, Honorable Deputy Speaker and Master of Ceremony, Nanyim program oto aye wo kontonduro bekele ate jari langa wo mulum wolukan. Bari fonga kontonduro kere fanang na député mimbe Sirinye Jang mimu Honorable Suleiman Jameti mbe kontonduro futandila ma bake mone nuyoo doole yëpp MC Deputy Speaker Siri Ndiaye def na ko fi jarul mu dello si yooyu yëpp waaye mu ngeen nuy nit ñi de pare di nuy député bu fi nekk bi nga xam ne moo tudd Honorable Souleymane Jammeh mu ko nuy doole loxo Souleymane Jammeh yo mbe na media mi ya lonko bi mbe nying be ngominto jang jamal be sirin iya iba jibe kan itolle yatinna wo kenota woto mbe wol fana mbe kontonna mbe numbarala doko nying kilintan nola anu doko ya fananje ngani yo leka katara wala ka sembentu ya woto ngalla ngani yo jele albe lodula minto His Excellency ay doku cikandi foni koy I balantala le bari ta fole tajela woto atol fanan
Allah wolodula kontanta je mbal encourage la banku doku wala momo yeminno ika waleke woto media albe lorin daming ni his excellency ko kuke laftale ale continue ka bondi dunia be yaje inshallah kono KMC Abubakar Kala Singate mone mu ngeen nuy media yeen ñi nga xamne xam ngeen seen liggéey te president fu dem ngeen dem fofu te liggéeyam boo xam ne def na ko réew mi yéenaa nit bi nga xam ne yéene ko génne aduna bi mun a gis so loolu ngeen continuer di def loolu parce que liggéey bu nekk nit mun na def sa liggéey waaye liggéey lu mu ci teg mooy ene bu rafet soo liggéey ak ene bu rafet rek aduna dina ko gis te ku nekk dina la sanda sa noon sa su ko gisee moo xam ne dëgg-dëgg ñii liggéey naan seen liggéey soo léegi gouvernement bi mu ne mu ngeen di nuy di leen sant mu ne di wax ne ngeen dem kanam rek continuer seen liggéey mbedamin ten nak aka mulun ko bundung aliyente la do ko sone andi ñele mu ne fi nekk ni bu Bundung yombal ngeen seen liggéeyam moom si loo xam KMC fii ndanyanta dun dangol le jiyala moom dafa war a dalal gan yi fii aliyaje bengo amawo warake gis ngeen ne ndaje mi réew noonu bari aliyaje le bendundiro min keta jambi hani bembalto anene man nene ma bendundiro sifa jale min keta zero di activité te la president ak ñami dajo gëna lay sa musuda am fi te xam ngeen loolu oto mba fulay ko ala baraka Bundung kolu kon mu ngi leen di wax ne waa Bundung waa KMC jërëjëf sa faale ko na wot tanning konon tele be KM dina lay yëgal ne wot fukk ak juróom ñeenti moo nekk ak KMC ka bo bakaw kanaki abukola jógee bakaw abuko kanaki abu kabuka bo bakaw kanaki abukola jógee bakaw ñëw abuko woto kon ni nga Bundung tombong je su fekkee ne tënn nañ Bundung ci biir boobu ka NPP la headquarters ke woto NPP ñu sampa foofu headquarter bi woto Bundung kolu ngal sasle de kon waa Bundung lii dañ leen sas président Barrow ala jiko ay min soto yaakaar bu mu am KM to ke fii ntede as governor moom mi nga xam ne gouverneur la nte ba sumawo folo la Bundung le moom dina ko nata commencé ko si Bundung jantete tam min dalilo min kam albe yalon ne fii pour mu xam lu waral loolu yéen yëpp xam ngeen loolu parce que do ko wole be keri njang liggéey moo fi nekk mbe lorinda min fam do ko wole be jang be damin te ni liggéey moo fi nekk fii woto Bundung fonding kelu kon ndaw Bundung musolu jigéeni Bundung atol mi yalon ko dimba yalu batol le koto yéen ñi nga xam ne yéen a ngi amee njaboot yi lafta fulale le ko sama aka doku bile daf leen bu yëgal ne ëllëg te nga koy liggéey His Excellency ala sama ala patio sama ate fango to nyima be min tulajang abole doku kam bi His Excellency turam bu nekk ëllëg ak patio bi ëllëg te la ko door te di ko liggéey mu ngi continuer ci loolu woto Bundung anin KM wululal be ala la dingol la samo doku bi kon Bundung ak KMC yaayi ak bàyyi ngeen liggéey seen doom pour ëllëg woto wobe sone ala le kon loolu dina yomba amanke rocket science ti amanya na kala miral ba fongoti won la nekk xalaat bu dul ndeesa parce que harje abe mbulle be pare parce que bi mu ko lo hambe pare wolom His Excellency Alhaji Adama Barrow His Excellency Alhaji Adama Hilo na Barrow naliya noma sore ko tobe na dindingol la samo a garanti tale sente sento bi election seti ele woto mbe kumo dan na jang kon mu ngi en fi kaddu bi yombe nun tamol be bismillah la ko teke gani yep Bundung ak mbal be num barala mu ne ngeen welcome ko fono mu ne ala baraka assalamu alaykum wa jërëjëf assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh singate londo damate londo ni barakole babu jërëjëf executive coordinator akoy ni mbara executive coordinator léegi ki nga xam ne mooy regional chairman NPP ako regional chairman NPP mu ñëw garal kaddu si Touré asina ani mole kacha do mandi Alhaji Mustafa Touré al mulode Mustafa Touré la jani ngara mandi molo ko bangana mandi ni mole la dula le wata lo dula te ba lo dula le ka kutute
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbe kafobe kontonna. Ngene mbolo mi yeb. Bar kontondro mbafulo la His Excellency Adama Barrow. Mungkon jeka His Excellency President Adama Barrow. Kanin patila Deputy President Mr. Sabali. Pati bi Deputy President Mr. Sabali. Andumba kontonna fana atolom at Minister be ni ngay akontonga Minister be kontonna. Sunu Mr. Sabali ngena Minister siye. National Executive for NPP be kontonna. National Executive NPP ngena lem. Mbe député be kontonna majority National Assembly members. Majority leader bijane ninga député kontonna ko la kontonna ati diatella. Mune majority leader mo ngi fi sunu MP. Ndema sakunda do kulal mumbe bijambe be kontonna. Civil servant liggéey kat nguur gi nuy na yéen. Mbem fongola boss kontonna CDC c'est anala député. Mu ngi nuy bossam Mr. CDC ak député am. Atelam maratan na patila atamanya banko be kamba ko. Moo yore wàllu parti NPP doxalin bi ci réew mi yéen. Ni mbota je ngana bunduka kunda ngana KMC. Su ma jógee mu ñëw Bundung Kunda ak KMC. Be bunduka kunda ko be kontonna. Mu ngi nuy waa Bundung Kunda yéen. Mba commencé lam fongo bari kunda tarawle kunda. Mu ngi commencé wàllu nijaayam Tarawale Kunda. Kanate kunda bari boye bari seku bijang. Mu ne Seku mu ngi fi. Mbe dembo jara kontonna. Mu ngi nuy Dembo Jara. Mbe Bundung fonni kel kontonna. Nuy ndaw Bundung. Mbe na regional executive for mbebe kontonna KMC. Regional executive KMC. Mbe na constituency executive for be kontonna. Constituency executive mu ngi Constituency woro wulo mbe na chairman for be kontonna. juróomi ñaari Mbele women mobilizer kontonna. ak women mobilisation. Mbele women mobilizer kontonna. Mbele women mobilisation. Momo bente fana koto do ko la KMC ko mbe kontonna. Commencé Aïssatou Traoré wata ci suuf women mobilisation mu ngi leen di nuyu. Mbe politician momo be jang mbe be kontonna la na de la mabe. Fi ne kare ñu ko nuyu ñu ko tatagal. Andum fana especially na 8 regional executive fenkul chairman or regional chairman le be bijang. Regional chairman yëpp a ngi fi. Mbe be kontonna. nuyu na yëpp. Mbebe welcome la. mu ngi lay welcome yëpp. Lafta diamula Bunduka kunda kola ni ne KMC. ko bu waxal ak waa Bundung Kunda. Bunduka kunda jan kornati jante mo mullo. mu ne Bundung Kunda kenn amu fi ku fa amut. Mama kerra la nyinti. mu ne kii wàllu maamam la. Mbama ya suswa di munna wala korna bi jan. yaayam ko mun na ba. Woto Bunduka kunda munte yal. kon Bundung Kunda dëkkam la. Biro nying akuma sa ser kunda mfala karola wot. mu ne bureau bi de commencé Serekunda wàllu baayam. Ngamira nu fwe ba tula wole to. dafa foogoon ne foofu lañ koy bàyyi. Barakam to ko mba karola wole na ta gagné. waaye léegi wàllu ndeyam moo gën a wéy. Bunduka kunda alnene manke opposition not. Bundung Kunda musu leen nekk opposition. Albe mu kilingolati. yéen yëpp benn ngeen. Alke ñom fa sale. da ngeen di fan. Alke bundu ngol fa sale. da ngeen di fan. Parce que mo ni en so ngafu man ne ka kama damal. Ni lafta tala sura ka wala sura ka wala jani Bunduka kunda mbari kunda ranjan anu Bunduka kunda musatel ti mu yaro ko inene buka mo soso ibuka mansa soso anu ke ba no fasa wolonta nyaadile ke ba jallo yala fondin ke ya be ki janne Bundung ko le ke wali le bari ke ba jallo lo andi ke ba jallo le fasa wo kammala ale Bundung dingol soto say mu ya lonko abina mara la nyim biro la ale bari ndingol soto mu ya ka abina mara la nyim biro la ngamira Bundung ntol bi nyanta president wotentura le nga jay ay janne tombo a tombo munella a tombo pour que nyim banko mara amaral nya a safer nya e to abol ka fu me blueprint nin ala son ta man sa kunna la do ko nya pati la do ko nya ke nyim banko samba do ko nya abe fola janne abe safer janne oto Bundung ka kunnan ko ale fenne soto mu ya lonko KMC be ba ni na de bar KMC fana dulati je dami ko nte manki baadi ngo soto je bar Bundung bi wala lokita akam to ka to le dual jabita akam to ko ale barako ke patila kola asammanya asamana Bundung jan woto manyan ke songa to ko mo ke bobi nyaato ta nyim patito famo fenyan ta bola Bundung jan yiruwa patito anyanta bola jan yiruwa patila tamal nyaato anyanta ke katada na be bola jan woto nyanta katale ngaman sake soto nsina kuma kilin faran nan man fo moy 2018 tata ya kacal
otumo dulal be tiñaari ntatantelo Mr. Gassama Dembo Baye Fos anate mbe siri mbe kacalanka e bundu kakunda kodo akonye OIC mano fa hakilo go kan akonye OIC bundu kakunda be na famus adu mune natake sila fule bol de lakam e don ko silo de lakam afele be bundu sate I am promise akonye ko Mr. Touré akonye wallahi bundu be na faso naji akonye be silo de lalaje mu yano ko jebe borlaje anu be street lato kala mu yano ko street lato mu ko nyon tamalo jam 2018 la yo fonye and His Excellency Mbafule Baraka ifele ya timman woto wo kammala ntol bunnu manyaka to koma manyaka to koma ko ti nyanta kala nyaton koleti kana song nyim biro e tara lo rinjang naka koma ko ti kana song ni ko finto akata nyawonya bunnu e ka nyaton ko ti al nga president mo fasa ni nga fasa men na kayro le kala andu Bundung aleo chance soto ale nyaton kol soto man sakunda kon e lamin chamfele atake Bundung na male fasa ni na benta dala ka fo le Bundung ka kunda woto nga yirwa le jam nga kambe ngol le jam nga nyato ta ngol mu ya koy lafta nyato ta la ngol le jam but His Excellency ule bi jefana lafta ka fo jam na biroto na fonike muso jandi benyina na fonike muso le be talini ka fay ko Mama Kamara ana tankam akata ta ma jumle Amadou Nyolia na UDP ka bal lolu le sawunta na biro to wolu otumo national executive nyata mitino so ladi e bijanne ina ta biro to e Sidi Ndiaye honorable Sidi Ndiaye mutafati wolu la undanya ne yo Mama Sawane lon kamarante yalon kamara ko nan ko wado ke sawane yo ken ki jole farande do man ka do ko bari His Excellency wol bijanne bi ina tamma be jam pour ngata ni awasanyang ani Mama Sawane ni sa fintina no jam awasanya Mama Sawane na fintina jam moro muyan ko ani ka fu bale na takina sa on patite annum fanam be mobe invite lan ya talata lungo welingaran kol na UDP kol mum bije majority ko be sawna nanne kina NPP andi binanna solo ko ibinanna solo ko no welingara mbe NPP duwol be en balla wolumo ya ke nyaale mabeje pour du bambe kontonna bari mom mo koti bi bundu ka kundale fendosto mo maso KMC adi yalo Gambia la capitale be Banjul président Moussa Fono le nunko mbe national bilo kere Banjul asa no le parti executive on sa Fono le nun bari alhamdulillah ya bonnina Banjul ya sama KMC andi yes KMC no doren e ka fay unda nyang nyuko wa unda nyang albulo ko say unda magni nyambaro albulo di unda nyang le do ko ka tele selo na tele selo te ala nyato ka ko unda nyang mo gol garab fagiri bi ndalo be abi kemu fo mo le lom lu de wa ni rek futa ta dawda bi unda nyang no executive content mun take over unda nyang executive bi ane o ya compinol ya company consequence chairman ani wolle a commencé duma na fo parti to tabe dami yo commencé classroom be commencé fans club fonna ta bi NPP fonna ta man sakundata be unda nyan tentula mba jayla unda nyan ala musaba ture mun jereje ba flaya baraka jereje ba flaya baraka ba flaya ama ala so sima yala so jata kende yala nafa bina nyimpo parti to jam jeni bu fi nekare nyaato ta yirwa ay ken na be nyaala na am sun digante sun net sun kala nin nafa be so la de fono ay ken na be nyaala na am ñu net sun kala nte mu Bundung koleti mo wa Bundung la mu sere kundan koleti wa sere kundala mu bakam koleti wa bakawla His Excellency bakam kol tata ko ndom bakaw lu minna His Excellency wa bakaw bes bu ñew nuy ko mu ne xamul ne akama lonko alkali fulale be bakaw mu ne xamul non ne ñaari alkali mo ne ko atija tan sambal sa fala executive on mu be Serigne ko
mune nawa segede mu nekk fi o bakaw alkali fula ñaw bota bunnu jan ñaari alkali bunnu la joge ika fo wolle wasulun kunna ñone la ñoo koy wasulun kunna iba ibe wuluta jan hafo be ñoo yeb fi la judo to la soko ñoom seen kenn ibe wasulun kunna ñoom si wasulun kunna ko ibe bunnu jan al baadi ngol lo mulya lon ko bokala ñi nga xam i faratale ñoo bokka itata sijana le bakaw bari ni bunnum be bakali fakelo so woto bakaw kol mum be wasulun kunna o baajere lo ko hani say NPP alote tolleya woto tolle tamu NPP parce que akibaro futata no nyamala nga fo president moy ko ya malo bakaw sansan kono de kamaro ba kaw si sansambi amam biro lo bakaw sansan kono tahol biro bi si bakaw de a lo bunnun ne a lo ja nyawonya bun bakaw ko dabi je parce que janno mi tol bañol ya fi moy sere walu dey so kamala gele lolo sere ko nan kol fana kon wa sere ko da ibe lalan kan dañoo bokkal parce que ya lon ne ko am nay ne idimo seddo wala be marare ko e bureau ji moy wallu bureau bi moy yore fofu atel bureau ta man ne kam moom mooy doxal bi parce que inte fante wuluta sere ko ndara ko moom sere ko la judo mbala ko ta bundu ba de mo joge bundu alkali kundaja si alkali ko bari almameya way ni imam wo be touré kundade ko touré kundade nte wuluta wala ko fofu la judo sa on tan bundu nyande be serinya ko si bundu bari bundu yente na fa munna way bundu ko jeri nga fe ko felon kende yato lum ham si nga fe ko felon nyato tato lum ham si nga fe ko felon yirwato lum ham si yokude bundu kabilo le nte karanda bundu alfa le nte jan karanda ni bay ñoko jang mecho ak mecho karambugo school dara fengo fen mu yar ko te bin ke ba to men fonna fa la lo xamne mom mu ngi dine bopam tay abutam barin kunna si wallu diya bunga kunna wala tinna bunga kunna lo tam ngam fanje ko gis na bopam nte bata bundu ne dina sere kunna fa mat mom bundu la joge gen sere wala tinna to bundu ko lo ñoo wa bundu al nga ala tentu man sante yalla nga ala jay ñu gërëm yalla ay yirwale samanam bundu yokkute mo bundu to bita dunya dawoda bundu turam na dawoda nyin dunya kono bi ni ko NPP la headquarters iba fulay minto KMC iba fulay bundu ka kunna la neka mbe bundu alfa be kontono mo ngado kilifa mbe tentula mbe jeyla di len gërëm di len sant ila yirwa sen yokkute ila bunna ila moli umi bunta bi wala na bundu futata be dami lolo na bundu aga fum aga ndela dindia wato mom bir alaya mbaringol ni dayam dibuka ko na sey bulu jam don kemmen jenak ni mbari bu ko nata baru gaño e ka fali yen sanaw ye taye ye taye dula kuntuye ñu dem dog rek wala tinna badu ko siata wala badu bu ngay bari kundu ni man siata la to kemti fo bundu badu fexi kemti gala parce que tini bon ko lo mi jati tini bo ngay ñoy sen jati o jati ya so jati o firingo wala tinna badu ko sendi wala tinna yirwa kata bundu ko wala tinna bundu no banku folo fanati kemti kono muy high school o di kemsi bela high school first place high school so dami first place high school wolom New Start High School High School Baro nasi Kairo baro nemo baro albula de besnawla oto bunnu ka kunna meta yirwa kelale meta gambe na falale meta ka gambe di wol hakilo firindi ni aji be New Start High School so hole New Start School atolum high school follow to KMC be high school bundu bin na tolo pitano sto muya ko musol ke jon saba pour e wuluje lopitaan bi nga xam ne jigéen wala bundu maternité bundu lopitano yi to jam lopitaan bundu bundu isilo bundu lopitano to jam yoni bundu lopitaan fi a felen nata the first time tariko kono ñëw na first time ci tarika bi bureau fele national bureau be wala national bureau mo ngi ne bundu to mbal dal na mbari kunna mu leen di ñaan suma mbal dal na sanawol mum bi jam asuma kale ni fenega mbal dal ni la mu leen di ñaan be nga kafu ñoon ñep de la le président mo noma le NPP noma parce que NPP natal ke sabati NPP natal pour que yimbango tamandi doxal réew mi kayro kono jama to mbal tentula mbal jeyla
jërëjëf alsinana nga de président e ko sinana janna al ni président bi ñoje no tuma jalo ni mo fama ko dalo ni mo dawo da ko le ka fu ma de mento kapil ko ni chairman la ni cham abara ka ila na ko ma ko ma ka ba billah wallahi tallahi barona fi gambia Kala ni kese ni kono, kala ni sen kono, na kekendo kono na tebinis ni kono na kusiri jai. Ara to kono le. Para mandasi ajarama. Hadi bar ko si so sura ko ko ataso ko ataso na masal bila ni masal bila. Ala kete ni na na mo ko ra ka ma so ni ni. Mari si so. Idol be ni ala baro idol be. Baro, idol be. Akonge kondo excellency Mama Sawane mom halele honorable Fatou Ke Jawara ane Fatou Ke Jawara la dindi ngolo momo watan ak ñoom anene ni kacata weer si gannaaw kal jama ko manto be ñoom yeb ñu nangu pour ñew join NPP be soldat kana ka join kay la patriote ke léegi dina o regional women mobilizer sa sina regional women mobilizer commande ajaratu Aissatou Traoré Nafa Cairo Traoré ani bulo de sa Traoré la ñu ngi gërëm be contenu gala di CEO Q Group QTV is live QTV is live di Director General GRTS is live ani bulo de sa Traoré la Quando muso di mal bulo di ala la place fo fale ata ma nyama la ba ke ka nyama al bulo di ala je ruben mobiliser di sonal ruben mobiliser al nimbala Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Melorin bi Bundung Kakunda to ñu ngi taw si Bundung Kakunda be alkalul kontonna mu ngi nuyu alkali be almamul kontonna di nuyu imam yi be na media teamul be kontonna ñu ngi nuyu baro media team yi Burama Tunkara wàcc ci suuf me na regional executive kontonna ñu ngi nuyu regional executive kabon na chairman la Mustafa Touré commencé chairman Mustafa Touré kana duma ñëw si suuf ne be konton ñu ngi nuyu yëpp ana jatamuta jato fula konton mu ne kii gaynde mu ko nuy men ketan na député ti même mu mañi mamane ti ani ya ma jeju nge ko nga xam ne mooy ñetto trani ka mu matériel ngeno ma mañi mamane ñoy mansa nge be konton ñu ngi nuyu ñëpp na président Baro fanan konton ba ke ba ñu ngi nuyu excellency président Nafa Baro na ministre Sol be konton ñu nuyu cabinet ministers na honorable be konton ñu nuyu national assembly members commencé bi di Tunkara mbe fama konton Alhaji Musa Drame mu ngi nuyu bayam Alhaji Annabi Musa Toma Musa Drame KMC bi jambi KMC fii tey akatan tol ye sewo ku bale ñoom bet nañ torop tey anin kontano kontaan nañ tam katu ko ndigi président Baro mu moleti président Baro ni la bi nga xam ne anatale pour kana Gambia dahandi dafa neew pour ñu noppal Gambia anatale pour kana Gambia dingol dahandi ñëw na pour noppal dooni Gambia anatale pour kana musol dahandi ñëw na pour noppal jigéen Gambia anatale pour kana dingol dahandi ñëw na pour noppal jigéen yi xale yi président Baro ñi bankun kan président Baro réew mi itata dawoda be biro lola dulal beto fo dem mu ngi taxawal bureau yi o be kaje ko na NPP li yenda NPP hanna te jallum menna su fi Facebook ne ko so da NPP ñi be balula NPP dina tunda dina abo le foundation o lokan foundation bi la ñu sabba kaje ko gis ne NPP e ke fenti me ya lon ka be kala fawleti fo NPP ne kalo xamne dina ne ka fo Gambia fi kon président Baro mba tentula kon bake his excellency na Baro ñu la gërëm katu kabira na ta fankoto anin nga bitema ñëw si doole be tey mobe ya fansoto yëpp am na seen mendi ata momorondi yebe wole kala ku buga nga wax ku buga def nga def ntol musolu ñoom jigéen ayen sembentu ya silo be sifala dooleel nga leen yoon bu ne ay fondin kew sembentu ya silo be daw sifala dooleel nga leen yoon bu ne kon président Baro kon président Baro dol be ben fono la e lu leen mën a wax mooy wala mu ñinti mooy ko
ne mbe tarla ko male sa gannaaw la ñoo nekk andu mbe do ko kela te ko dinañ liggéey sa gannaaw ala do ko te sa liggéey mba fasala de dinañ ko farle fasaw be dango te farle bu ndu la em rek NPP NPP tadula tembulu am fu ñoo dem nadula tembulu am fu ñoo na ñëw manke NPP NPP rek lañ andu xam. ni NPP te NPP ngalon ne ko xam nañ ne meyem NPP ñi ñaaton kaya ki ko jiitu mole meyalon ko nit la ko xam ayala banko kanule bu gën a ñëwee ayala wax banko dingol bu kanu gën a dóobu réewam ni président Baro président Barrow ngalon ne ko xam nañ ne anatale pour kana Gambian ko le dahandi ñëwoon na pour na palal waa Gambia andu wotama sero te firnde abe boobu wala itandi kan wone na wo kono wala yatinna dawodarandi Gambia fu nekk Gambia abe birolo ka be be saba biro pour ka je ko gis ne hanna tete jam su fi nekkul NPP si balo NPP tamula NPP si ta ñaato dem ka kon tol man fe soto be men fola président Baro amul dara lu ñëw président Barrow kadwa e dorom nda ñaanal la sima ya bala jawal bu ani yaram jata kendeya ani harje firingo ani suturoni tanko ak sutura ala tapati o futandi la dawodarandi foofu nga agal Gambia ala ma ala yo yàlla kay yàlla mun na nga agal ko katu ñim patio parce que pati bi ta falin na fenna ko Musa ni ñim patio bi tala le fa dandu la ay yow musolu jigéen ñi kole ya nata waaye jafe-jafe bu ñëw akana musol le ka jigéen ñi la ani dindingol ak xale yi kon tol musol ko waaye jigéen ñu ne nte président Baro falin na fenna de du wéccee président Barrow fen musolu jigéen ñi momoro ni be président Baro kun koo xam ne yaa ngi gën a président Barrow andu momoro ne président Baro kanu ku ko bura albe al bulo wuli di santo na yëpp tegal seen loxo albe al bulo wuli di santo tegal loxo seen loxo kon président Baro kon président Barrow mba koma le bi Dum sa gannaaw dum tey, ba koma sama dum sa gannaaw ëllëg. andu be tarla koma fo jandi Dum sa faw gannaaw de ko faw. fa faw ngal be kon to kal tentu kal jay afole ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jërëjëf regional women mobiliser koy ni mbara regional mobiliser kontaan nañ trop e contenta dinañ o regional youth coordinator e ko regional youth coordinator kumandi si tuuri youth si NPP e fonni ko la MPP ak youth si partner parti si yëpp ani sonne beka participate Sanjali Dabo e jura ke ko pribana tam sina banna kumbake dabu sanka e ko sina ni la dimbale kaja maa ngi ñu ngi recognize ñi nga xam ne dañ jàppa Duusaano Baay ñi nga xam ne dañ jàppa Duusaane Baay mooy ballondiren ako abe tayroni ko roke la mene dumuta fati wala mu ballondiren wala mo nganyoma koy ñu ngi nuyu tamit e be konto roke la CEO ak proprietor of Torodo Construction Company CEO construction company Cheikh Omar Jiko Cheikh Omar Jiko moom mooy contrôle Cheikh Omar Jiko ye konto Dabo Sanka Yale. anena manjalol ni nyamalol ni numul ni karakol to koma alama da kunu kamya kamma abu dia tabak abaga أعوذ بالله من الشيطان الرجيم aha بسم الله الرحمن الرحيم dina de dem de su commencé muda hasetani mune bismillahir rahmanir rahim mbe alkalo konton na Bundung Kunda mo gannoy alkali bunduka kunda mbe almamul konton na jang Bundung dinnoy Kunda imam jang jaite bunduka kunda mbe national executive members mbe konton na mo gannoy national executive members the regional chairman the regional chairman Raji Mustafa Toure, Alhaji Mustafa Toure, the regional women the mobilizer regional women mobilizer, Aissatou Tarawalle, Ajaratu Aissatou Musa Traoré, and the regional executive Bay. a regional executive yep, Contanda Bakele bi KMC ñoom bég nañ tey KMC, bayre ni sisi kulungo wulta mu ne gaal gi su jógee, faye tenda wale du muy dem fu mala laaxoo, woto His Excellency President Barrow koy Excellency Président Barrow, biringa ya wulta North Bank bi nga commencé nag ba, kabirol lo fa dunta nan CRR for West Coast sampa bureau CRR West Coast, fo Banjul Banjul, ala bandula mu jannati dina KMC mujjee KMC, woto mbafula President Barrow ko kon ñu ko waxal Président Barrow ne, nga birol nga jele be lokan dol banta dol be commencé kan gis nañ bureau yi ñu ngi leen di sampa, men tuta ji sayin wala mu politiko be balula nyamen na grassroots Sanjada mu ne lu gën a am solo lu fa des léegi mooy day jéem a takk suñu diggante ñu xool bu baax politique bi naka la mun a dundee et puis bi naka la mun a demee kanam.
bayde mbe politique bengol kunna jang parce que ndelo politique lañ nekk fii lafitalen nim président baro na executive jesi national executive youth coordinator men be banko kanjang KMC anim banko region coordinator pour na ici youth coordinator ak ñoom ñi nga xam ne ñu ngi fii dañ bëgg ñu tooga président bi parce que kacha dol be jen tewol keno la plateforme am na ñena watane du ko mëna def ci plateforme bari mbay la flala ñin nako sayin dol be naate ngamurna grassroots jamba nga grassroots ode da waaye dañ bëgg ñoom ak moom yëpp ñu dellu ci grassroots bi ñu defar foofu bari berem fan club o wato tayni fan club bi national executive member national executive members mamera mo beje me ya lon koy mamuta bati mamuta binkiti mamuta fati mamuta kotol mo na amul ku fa nekk ñoo nga xam ne nit ñi teewul leen bàyyi ndey jarbaat nijaay bar nin wato sita waaye su waxtu bi jotee aka kole ambul baake ngaw mol je pour ke la kafu dingol enje pour yana nam be ngofon yo dina doon jafe-jafe torop ndax gis doomi yooyu ñu téye bàyyi téye nijaay téye oncle téye seeti téye lu nekk waaye dara suñ jotee ñu oo ñooñu ñu génn si ñu gis leen def dee jafe-jafe torop loolu war na ko seetlu woto wayakende ko grassroots problème o wejel kon lii wane na ne grassroots duuma problème am na foofu ñooñu dañu war a takkante nga yéegal leen problème o men be je mbela flantol be en bulodi ñola problème bu fa nekk rek ngeen ko ñu xacce la woo isaje ko birol men kalo su ko defee bureau yi ñu leen dee sampa ni banda su paree ise nafa soto noñ am jëriñ si ñun ak politique bi bar ni nga birol lo waaye su sampee bureau yi ko di da jawol la te ay xaalis bu ak million grassroots me yalon ko fondin gel la nyanda tamande la grassroots bi xam ne ndaw yi ñoo ko la doxal ni ngol mom put into together ñooñu son génn ñu doxante loxo abe kole yala na jëfe rek andu ñimu fo samala rol di me yalon ko abata fondin gel bulo kono te lii plan boo xam ne loxo fay ndaw yi la jógee woto fo nga kata kon il faut ñu góorgóorlu mbe mbulodi ñola ñu doxante loxo ngamuru bato grassroots ñu delloo back to grassroots down 2019 20 kata 2020 2021 2019 2021 grassroots le be beteyare grassroots dafa baaxoon trop bar menemu problème ode wala nga problème bi fo nga si badim bunga kono si léegi mbokka ñu waxtaan nga kacha ñu waxtaan woku kacha le ka ban lu ne rek waxtaan moo ko sol mol be pati yokono ku nekk kenn nekku si parti bi mol be pati yokono kenn nekku si parti bi e man ta dulato de demul fenn de bar ne jama ñinen ka waaye ñu wasoo ne laaj e ka jakalol menu foye ay taxale waaru bu la dee exploré e ka mirol menu dila xalaat bu la dee joxe wot tambidan dol buloti le loolu passé nañu oto fonni sesi ni national executive kum jaar national executive bi ngawol kacha ñu waxtaan oto your excellency with your permission yo excellency yo permission mbela fila ñin nako yem fondinkel yen engage ngasi nga kacha dinañ bugal loolu nga may leen yoon ñu toogaa yow ñu waxtaan mbiri politique bi regional youth coordinator yen kumandi yewo dumbulo ko ne be sulari mbakele pour ni e kacha one and one regional youth coordinator yëpp jox nañ ko loolu ndax ñu waxtaan yow ngeen déggoo ci loolu moto mbam mbe mol tendula mbe jayla mbe coordinator be tendula mbe jayla faddi bala ñaton kaya ko ala bara di gërëm yëpp jërëjëf thank you jërëjëf regional youth coordinator akoy ni mara regional coordinator si gannaaw komanto amoon nañ mbor bu mag ye ñoomor mbiri baasoto no bàyyee ko woon seen parti bi ya pula parti o kono mu ñëw join His Excellency's National People's Party another join National People's Party kono bés boobu noonu woluwo mane président ako président ye Yiriba Boyta kunol be kita Yiriba Boyta kunol jenden kan Yiriba Boyta kunol be kala kala ni mooy the then campaign manager of the United Democratic Party campaign manager party capable campaign manager UDP meet on His Excellency the President and the party executive. President meet why today will be the first time first time team as a de facto pour mu ñëw garal kaddu ay naja ay commanding for si kanami président and kanami Gambian si yëpp président ñaat jumla ni Gambian ol ñaat jumla Alhaji Moussa Dramé Haji Baniko jërë ngeen jëf Alhaji Moussa Dramé Haji Baniko Alji Bara dena o
Honorable Mamadou Sabali. Honorable Mamadou Sabali. The youth are happy mu ñew garal kadu. Sabali Salako. Right. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. أكاني كني أكاسيتا بال بيل باي فراينا على ما شاء ورندي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Standing on existing protocols. Your Excellency, Mr. President, Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of the Gambia, Secretary General, Party Leader of the mighty, the great, the irresistible, the dominating National People's Party, His Peacefulness, President Adama Barrow, I salute you, sir. National People's Party General and Yalo Neko, I'll say I'm from your country, Watu TJ, time TJ. When I get back, Watu Amul. Gatu tariko lebe safe Gambi. Gambia la politiko la tariko to. Gambia. Ninko politiko la tariko to se nakaroke. Na targa politiki bi nahar apofu. Ninko Gambia la politiko la tariko damale se mol nakari nga wala fo jale. Su fekke ne targa Gambia politiki rek la kontina de la jomal nini. The Republic of the Gambia. Republic of the Gambia. The democracy of the Gambia. Democracy of the Gambia. The socio-political evolution of this country. Evolution of the Gambia. Obela tariko. President Barrow nata wale safebi. President Barrow lola yobi. Anana manke. Musuta am. Political party. Political party. Political bureau headquarters. Political bureau headquarters. Menka munta ko nying. Kumweleli. Ay lo banko kang. Munne kasire. President Barrow le afolo. President Barrow loko jega. Honorable Keba Diallo. Keba Diallo. De kontona de. Alto le silo warang. Al ninna founding president. Sadawda Kairaba Jawara. Balsa na president o. Why next my president? Atata next level de. Next level. Atata next level de. You so late. Ana you see. Are you happy? Are you happy with President Barrow? The youths are happy. Mr. President, the youths are happy that you are doing something that would put greater life into the democratic evolution of this country. President Barrow be democracy le balundi kan. Nimbiro menga kalo. Yai kompinol le. Yai kompinol alle. Alla biro fele. Nko fo nyim president ba le mansa ale nyini kambang. Amam mansa ya nyini. Atamu mansa leti. Barako. Altol yai kompinol. Altol me yake mansati. President Oko. Ala fal di ngole ke mansati. Ye fu mansayala. Ye fu mansayala. For next 100 years. Ndela fo mbafala kotenge. MPP is here for the next 100 years. Inshallah bi'idhnillah. Nko baro manyilo manka mankunda. Naka ba kala manta kunda jumala wa fala hani. Ayake Bundung ka kundale. Ayake kani fingne. Bara ayake Gambia bele. Ako alafta mansayala. Na pareta. Ayadi mola. NPP. Jumala obe kala jumalti. Asake no altoli ay kompino lenga. Asakeno URR ay kompino leg. Asakeno Banjul ay kompino leg. Woto President Barrow ay menke bi ay akal tolle al dingol. Menu bina mansaya ala jam. NPP patrioto yala. Bini mobe diamu kam. Londi tiba. Kona politiko beke londolla. Na politiko ni sarakulo chaman killing. Kawuri dorom. Aji bani ko hako boy. Musa drame de fanan dati je. Ndo sarakule to mallela. Bari nyin kendingo ko. Ako President Barrow be telindiro la de. Ako nying headquarters aka menke. Ako President Barrow ka men fo waleng. Nyung fi demun fen. NPP mum fi. NPP demun fen. You like it or lump it. NPP is here to stay. Ako President Barrow ay telindiro leke. Telindiro sembo warata. Woto funding keol. Yai kompinol.
menu malla fila politiko yake kensenti alna ali al fansay comme Mustafa Touré na la ñu fondinke musoli fansay ñamen bi jani ben solo nga continuer Mustafa men ke mbakela telen ci amanti sa dia moy flono gos wato tije nanta kala bandule pistolo ngon ka men fo wolem ko nimme malla fila politiko yake kensenti bo losing party to party me yalon ko ite gagner la visiata le yena to the winning party wala NPPT wala be sabati la jang wala be continuer la jang wala be funding ke wal barakandila wala be musol empowera business forum al tol nyaayele tale de al yalo ne ko alla business o men sa yiriwandi wala president baroti party jumalem barola patrioti National People's Party wala tinal nata jang al tol man fini barin ko mbe men fola wolen ka president baro tentu ka jayi nyin kola men keta jang bari fanan president baro mbe tentu la mbe jayi la de kabri ngani lampol je yalon hakilo e memma wolun tata sola famle to jambour jang ngo ndele ko nimmen ko president baro man tra dogo e finkita de wayi nga fola mandiya dole bar wolen toñati ko mukan na politiko ke faniya kan ntata jambour sola fam solar panel wuli tannani ani wuli killing 41,000 solar panels wala be jambour president baro le ya doku ana la jibman sakunda president baro ko tubabol ka fo me clean energy alafta walla sanka essence o ta ka ke kuramatin tambita o jamano la le latest technology ay wala sambanang jambour pour ka clean energy ke president baro ko ala political bureau alafta ke world class political bureau ta okay jang par president baro e kudo fananke membership card pour National People's Party latest technology nyim president of fana yo launch alla membership card len alta card nyinta ali ko do keje ay patio doku ay funding ke wol makoy ngo al yalo membe kerim bang opposition mol be janne bay katara dendiri le katara ko ngo membe kerim wolen ko na politico tata next level le yalon kabrim president barobe o membership card launch la yala he memfo ako this is not bana business de make bana business design sai member caring wolen politico bana ya wole banta banko kan this is not high level this is high level kata santo dam malem wo politico le be jam de kumo kum fala dameng wolen ka president baro tentu ko tenke ka jayi ala peace award la ala national dialogue la wala tinanka fa ko Africa's most peaceful president leading the continent's happiest nation the smiling coast of Africa wala nyim president wati mba dani la defanam Sini Njai be lorim ko malengelo ne tan taki tan tamu la ke valdi Sini Njai no stress abara kam ne tan tula be jaila ko mbe men fola wolem ko president we silol le walang pour Cairo aning hino ay sabati banko kan nata foko sa Gambia bina Cairo export la iko forumo dol akuyate president barumbe danila Cairo export bank Gambia jam Cairo mankuja sa nga export to other countries president baro ibe kila la silole noma munen kila la siloti wala munyo anin sabaro kitabo kole ko qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah akoni lafta alala lebula la kila le noma munen kila la siloti wala munyoti anin sabaro anin hino anin Cairo Mr. President mbe danila isa continue wala Mr. President na final word funding ke wol yesambaleka funding ke wol ko sewota mobe ko the youths are happy Mr. President funding ke wol murtan kan e ko nga fay ko the youths are happy e ko bota wotole e ko funding ke wol ko be damen e ko bota youths are happy tole e ko bota youths are happy tole sa e ko bata ta wala sa e ko bata ta wala funding ke wol ko e ko say be mentor wolen the youths are very happy. The youths are happy. The youths are very happy. Are you happy, Gambian youths? Are you happy with President Barrow? Thank you and God bless the Gambia. Thank you. Thank you. Aldimara. Adu Gadiata. Asirita Asenia.
Jarajef, Honorable Mamadou Sabali. The youths are happy. And the president is ready to export. The president is ready to export peace. Legi denan invite the youth deputy national president Lamin Kesey di mu ñew garal kaddu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lamin Kesey di mu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mbammo be kontonna. Mu na gëna bu nuyo mbolo mi bari sa kontondro kere kere. Nga di jaglel nuyo bi nak His Excellency President Barrow, the Party Leader and Secretary General of the NPP. Party Leader and Secretary General of the NPP. Ndabo kumobi mfula jangata siala. Your Excellency Kilidandang Kuma. Your Excellency ay fadi new sigara. Ning sarahule kendindo benda. Muna amna pay sarahule bunga jalon. Nga fende sangaya kacha kono. Nabalu mo ko jendal ci bir waxtan bi. Atomo Abubakar Bajagata. Muna Abubakar Bajagata tuda. Akonye ko afo His Excellency ko. Muna sumanye mala Your Excellency. Sanji tang anim fe nga wala ka America. Muna fukki adak nangam na dem dir America. Ngala interview kilinda la moy. Muna deglu na sabe na waxtan nak taskati xibaar. Wa interview ñing. President mo taskati xibaar. His Excellency kuma kamol mim foji. Your Excellency kaddu yo fa garal kero. Wala nga ya fa nga story ay wala explain. Ko ngi mel ni sa tariki boppa mo gëron netal. Kay yetandi mo la ko atata tamo la le. Di wan ni ne yo muske tukki. Atata ñinindiro la. Nga dem uti bitim rew. Amurunta nang. Nga ñoo delu ci. Ay la business o lo. Nga sos ci sa business. Wo kono je. Ci bir lolu. Anata fo president Yaya Taraji. Nga ñoo ben jité rew mi fekk la fofu. Ako wo story ay wala la moy. Mu ne sa tarik boobu la déglu. Sanji fula ko manda dafa na murunta nang Gambia kono jang. Ñaari at ci gëna momu delu Gambia fi. Ay la dimbayal be murundi nang. Mu delo ci njabotam ni. Ay business o yole Gambia. Ma sa fi di safar. Ndafa wala mol konti mi diba do ko la ya. Man ko limna ay ngi ko liggéeyal. Mo tanni woro wala babulu do ko la. Kinni da juroom ben ñoo ko nekk di liggéeyal. Ako nga fay Your Excellency. Your Excellency na mo xane. Pour wo kacha sifal wati ni wada ko ni journalist sol ko kacha sifal. Ana foto waxtaan yoyu. Ay wakkat na ko waxtaan ak taskati xibaar yi. Ay wo karafo dina pour ngo foy. Denkaane bobu jox na ma pour ma jotali la. Ako kandi la story ba mi inspire la. Mu ne parce que sa waxtaan bobu bi moy wane. Ako mo malo. Moy ki nga xamne na ñaar kenn xamul. Sanji fula ko manda te bi jangite malo. Mu ne ñaari at mu sigana mu fota xamul loolu. Abaraka bake Your Excellency. Your Excellency jërëjëf. Mbaka fo mol mbami yeten lal. Mbolo mi li ma leen di wan rek. Coming na broda Mamadou Sabali mi fo jang. Comme suma ko do Mamadou Sabali lim fi wone. Wala ñinti ko. Mo nekk ne. His Excellency President Barrow. Your Excellency President Barrow. Ala miro na la hamu minti. Sa xelaat ak sa bébé diir la. Wala ka make sure. Moy pour nga gis ne. For the youths are happy. Ne ndaw yi bég nañ. And wo katwa bo ke kanne. E góorgóorlu boobu yaa ci kawam. Kunum be ya kala muta ko. Demba ñu ñëpp yëg nañ ne. Tariko le keta ñim banko ka. Beneen tarik moo amoon Gambia fii. Wodum fa mu tariko le ti tarikol kono. Mu ne boobu tarik la si biir tarik yi. University of the Gambia. Mu ne mooy jàngukaay bu mag bu nga xam ne moo du bekk jamono nekk Gambia. Karambu ngala mi yalon ko. University boobu école la boo xam ne. Mol katanu je ka lo classe mo ka tara yo firo la pour que la lecture stanu. Nit ñi dañ daan ñoo taxaw si den pro yi di jaar ci palanteer yi pour mën a jël seen classe. Bari min keta kunung alhamdulillah banko be ya jël. waaye li ci xew démb sant yàlla ñëpp a ko seede. Abaraka bake Your Excellency. Your Excellency jërëjëf. Andu wo fanang. Président loolu. Ani yuru wa jamal leta ra ñola. ak yokk te bari la àndal. Lafta ka kankularo le ke jang. mu ne dafa am dama fi bëgg a wane rek. O kankularo wala munti. mu ne xibaar boobu mooy lan. President Barrow ay football tournament ay wala initiate. football tournament jàmmal la loolu la président Barrow sos. ñin jumal wala wo football tournament yalta Brikama banko mu ka. ne argument bi weesu lañ ko dalal fii si Brikama. Ka faale ko bi mbadiyamo la jang. tey ñi di waxtaan fii. Banjul la tournament bi ya yeletale. Banjul seen tournament bi tey commencé na. Tundol min beba Banjul kay beba plelal. yeneen région yi nekk biir Banjul yëpp nga ñu play tey. KMC. Sama wol fanana tournament ba yelel. Election tournament bi nga commencé. URR ba tey. CRR. LRR. wol bela tournament ba yela talata lungo. ñooñu ñëpp seen tournament na ubbeeku keroog talata. ñin tournament dum. mu ne tournament bi nag. district wo district ba ñim banko kan. mu ne bépp gox bu nekk si réew mi fii. His Excellency ya bulo futandi jeel. président Barrow ak loxoom àgg na fa. ako manke politique oti. mu ne nekkul ngir politique de. mo be day bu la jee. dafa bëgg ñëpp bokk ci. wo kono. mu ne ci biir loolu. His Excellency de marol mindi wo football tournament o kono. président Barrow dimbal yu njëriñ ci tournament football yooyu. district wo district. mu ne bépp gox. ay football jasi dilan. jox nañ la ay football vest.
tonomeno ñing kono sibir tournament bi trophy min beba ke kanje mu ne koppa yi fa teg yëpp his excellency a be sponsor président Barrow moo dépense wo tonomeno ñing kono sibir tournament boobu medalol badila wo tonomeno ñing kono nañ fu joxe medal wo tonomeno ñing kono sibir tournament yooyu team wo team bépp team bu ko ye dépense di la pour préparation nañ la dépense pour le toppatoo sa wo tonomeno ñing kono sibir tournament boobu football team wo team football team bu nekk ye football o soto pour la training loolu nañ leen football pour ngeen wo tonomeno kono sibir tournament boobu jata kendi ala fannala si fànn wér gu yaram team wo team team bu nekk ani region o region region bu nekk ye support medical equipment loolu so nañ leen ay jobbaay ba fara his excellency fonninkel to yala baraka baake nge tendu nge jayi nañ la sant la mbamol regional chairman ol be ko man la pour yamutan fi ci original chairman yëpp ñu jàppale ñu ala baraka baake jërëjëf Barrow man na sakatari ko koy waɗo wat jërëjëf ini mbara baake Deputy National Youth President Deputy National Youth President léegi ku may oo kon kana men kumandi moom moo nekkoon regional chairman bi fii wala ya regional chairman léegi si national executive bi la bokka national executive wala ko bu président commencé woon this initiative kabin président Barrow ñi bere ada moom moo nekkoon regional chairman bi regional chairman kon président mu ne it's only befitting président Barrow mu ne pour ñu ono ko mu ñëw mu gaaral kaddu suñu gàttal kumandi ay naay kumandi mu unda ñang yàlla baax na unda ñang ala be yàlla baax na ak unda ñang da mara ko de on toujours mana yéen a xàll yoon bi yéen a xàll yoon bi xale yi am fu jaar yàlla baax na yàlla baax na auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim boma chairman unda ñang yàlla baax na ay seytan bay ala tentu alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñoo ngi sant yàlla ñi nga ala tentu baat di nuyu alkali dëkk bi beba sato alkalo di kontaan na nuyu imam bi dëkk bi almamo kontaan na di ci teg Your Excellency président Adama Kairó Barrow Your Excellency président Adama Kairó hino balo ngay kontaan di nuyu cabinet ministers yi cabinet ministre kendol ngal di kontaan National Assembly members yi député kendol mel jangal kontaan chairman Moustapha Touré chairman Moustapha Touré di nuyu campaign manager ngay kontaan di nuyu ñi fi teew ñëpp ma de la be ngal be kontaan nuyoo bi nag du mun a gudda ako kontaan be jampanola maa ngi ñaan rek bedan ro ka to women mobiliser Asadou Tarawale maa la nuyu Aïssa Tarawale women mobiliser be kontaan na maa ngi nuyu regional committee bi yëpp góor jigéen mag ak ndaw regional comité musuka bu ke di nike ba ngal be kontaan di leen santal yàlla be ala tentu la baat tey suma taxawaay fii kontaan naa trop bi na lo nga den se wona baat Your Excellency gërëm naa la sant naa la Your Excellency ngay jey ngay tentu nit ñi ki su la liggéeyee ako ni moy to boke man suma chairmanship ako de la chairman yako pendant over 15 to 20 years maa ngi nekk national regional chairman ngamra nga sangi tan ni be regional chairman yala te Barrow Fans Club ako kabri Barrow Fans Club maa nekkoon chairman bi de la chairman odi MPP MPP man maa nekk chairman bi de la chairman odi kon nag suma Your Excellency su ma noppalee wodo Your Excellency na inda handi bi mu ne ma léegi mag nga ako je di ke ba yatale léegi dama la noppal nga ñëw bokk ci national executive committee bi be dahanda do ko la ka national executive ba ma nekk fa kilifa di leen advice loolu moom sant naa ci yàlla bu baax kita je ko ko no alfa di ke yamari ngala te to la ba kon Your Excellency gërëm naa la sant naa Your Excellency ngay jey ba di ngay tentu waaye bureau bii nag ako ba ñi bureau ñi dafa bokk ci suma history ada ben na tari ko no le bureau bi nekk ak Georgetown fii kon na bureau ba be Georgetown Your Excellency man la joxoon caabi bi président Barrow e jaamo di telagula tey mu nekk fa ba Barrow Fans Club ba MPP kabri Barrow Fans Club ba MPP loolu sant nañ ci yàlla ako ngala te to la ba bureau boobu moo jur bureau yi nekk Gambie yëpp yi tey bureau be wulu be Gambie jam moom moo jur bureau bii tamit tey bureau ba luru ya bureau bii ako ni bureau man maa Lamin Thiam teni Lamin Thiam Amadou Sané ñun ñoo ñëw seet ko jole na da jibe ñun Your Excellency laaj ñu nga président Barrow e ñininga mu laaj ma mu ne ma naka foofu naka la mel ay ñininga ja dumbe ñaadi le ma ne ko fii day baax na suñ ko amee jamo de pétatal li nga jël mu ne ma ko lug nañ ko jëndaa ñu def ko national bureau def ko regional bureau wa ko yow dum ba senal nga national bureau de ke regional bureau kon lii bokk na ci man di suma history fii nii bureau frambe ko na tari ko ko kon maa ngi leen a gërëm di leen sant Your Excellency ñu ngi laa ñaanal yàlla fi nga bëgg a yóbbu réew mi yàlla la ko yàlla eegal yàlla mun na ko yàlla la ko yàlla defal asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf yàlla baax na
Jarajef Uncle Unda. Uncle Unda ni mbara bake. Yalla bana lepp dana ba. Ala bete ada bebe bete ala de. Aji bani ko sulto ye ko. Your Excellency. Mona Your Excellency. Suñu regional chairman LRR. Regional chairman LRR. Omar Dramé. Omar Dramé. Mola yegal ne pena Amadou Sané UDP diaspora. Agobi kayda ko Amadou Sané UDP diaspora. Momo cross capet ak ñu bari from Kiang East. Wala koy après baté ka ba Kiang East. Légui on the 8 March dinañ def rally bu reuy Kiang Kayaf. Agoy on the 8 March be rally ba ke Kiang Kayaf sané ko. Omar Dramé ak Amadou Sané ku nekkoon UDP now NPP ñu la ko yegal. Ako Dramé ni Amadou Sané même ni UDP di NPP ko la de karam do kanam. Your Excellency léegi dinañ invite the first Deputy National President. Your Excellency Dramé commande wala first Deputy National President the Honorable Dr. Demba Sabali. Honorable Dr. Demba Sabali Sanako. Kabina da manul da diata, kamanu da diata. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Alhamdulillah Rabbil Alamin. His Excellency President Adama Barrow Kontombake. Secretary General and Party Leader NPP, His Excellency President Barrow Kontombake. Cabinet Minister Amel Bijangawol Be Kontom. NPP National Executive Jatabal Kontom. Regional Chairman Ala Mustafa nga Kontong. Regional Chairman Ala Mustafa Touré nuyu naa la. Na former Chairman o Undanya nga Kontong. Former Chairman KMC Undanya nuyu naa la. Bari na Chairman o bijane West Coast Region Lamin Jamba Jamme ani Chairman LRR. West Coast Region mu fi Lamin Jamba Boja Chairman LRR. West Coast team o be mel bijangal Kontong. West Coast action boda bu magari ñu ngi di nuyu. His Excellency. Your Excellency. Kunu sudo isuku da bake Senegambia. Ne demba su gude nga Senegambia. Woto molte diamo jamfandi la bi. Wote na di fi ko budal wahi. Andum fema o sabu na manke la forma jioti. Lolu dara waral ko do suufel sa bop. But His Excellency NPP e tentu bake. Your Excellency NPP kerem nañ la. Na NPP dingol be tentu. Kerem nañ to NPP. Mel bebe maberi njam. Yepa fi tew. Mamel be tofono isalo wadi soto balialo bari na NPP campaign manager Lamin Jam nga kontom bag mobilisation no nyimbe de ada organizing secretary and na deputy spokesperson yakata bag na administrative secretary CDC ay falindiro menke NPP fo mon sa kontom wala NPP dingol NPP na ala tendu His Excellency ay di jamale wulude His Excellency ay korda jamale lo andum fa me korda lo wo barko dandawol de fame kordal lo ay abula dingol ye ni o kordal teyda dingol la barkanta yale won ni NPP His Excellency ay kordal lo URR ay ake CRR North Bank LRR Regional B BB ay berola pour NPP headquarters wala mun dol be la bungoti yele mun nakati aduladi yele mun NPP dogu duladi woto nabe o nyama His Excellency aya beleke President Barrow abe manza ya kanne anabe manza ya la fo ay diatre dame aya landi bare membe diala wala nabe abulala lumena asadi MPP dingola andu mense o sabu don MPP dimol lese o keno ate nyanta menkela ay obe kele ay patio lole ay ala nafulo kije ay ala wato kije ay abulol yele ay molbe welcome
dalal ñëpp wonon dol NPP dingol kon ñun doomi NPP ñanta wala kela loolu lañ war a def ngam bulol yele nañ firi suñu loxo mol yena NPP ñoo NPP ngan na nafulol kije ngan na watol kije suñu waxtu wala se NPP sambano mooy yóbbu NPP his excellency ya fole excellency wax na ko ako politique o kono mu def ci biir politique ay fe mo be soto am na yëpp kilin dorone ma soto ama be soto amagut woton dolle la do ko mo kon ñun suñu liggéey la ka wasiyama pour ñu jot ko loolu his excellency ko président Barrow mu ade ne o keno la fangoye du mën a defal loolu wala mun dol be nga kafwa waaw kan ñun ñëpp nañ booloo na make so ñu gis ne même be sey la his excellency noto moom nag mooy uutu président Barrow ay ke president Barrow fa wala NPP dimoti bu nekk doomi NPP si boppam wonene man soto Gambia kon mustaam si taarix na de o soto su ñu amee loolu o be lafala la tariko kon kan dafa yóbbu seen taarix woto NPP ngol waa NPP Gambia nol waa Gambia his excellency be men na banko kan section li moo def si réew man na o konde wala jambi ñoo pour nga lim ba ni ko be o konde la fi ne nañ ko fee lim fii ba sukundi la ko kunu fee guddee comme démb ba mbe lori jammendo parce que fii lañ taxaw fii mbe lo mento jang fi ñu taxaw nii sila do ko le bi jang fii liggéey yoo na fi nekk a kuran do ko membe banko kan mu dee liggéey courant mu nekk si réew bi wo ma mo kumba loolu umput kenn a agriculture do ko membe banko kan liggéey agriculture nekk si réew bi ama mo kumba loolu umput kenn jada kende a do ko membe banko kan gu yaram bi ama mo kumba umput kenn do ko membe be keri mu ne liggéey nga ñoo his excellency president Barrow si doon nguuri président Barrow abe juturi wala le mu ko xeeb wala dina lungolum loolu da kon bu abe la fala nyame wala la hajoni mooy yokkoo rek mooy mbébé oto MPP dimol kon doomi NPP ali ngam bulol yele dañu bi si loxo yi ngam mol welcome NPP dalal nit ñi biir NPP ngam na time mo spend NPP def suñu waxtu ngam na NPP nafulo kije def si suñu ko alal his excellency president Barrow ka ke nyabe président Barrow nu koy defee e kafo kono ala family bidanne fos fam ngol kondong mu ne force famille bi tam ñu ngi fi abari musol bidanne jigéenam yaa ngi fi ana kanunteol ak soppe mi nga jigo fana kondong asi amati ko ñu ngi ka contract o nying moom mooy contrat bi his excellency ay mafo tale ay abulahi admin secretary bulu pour ñim bengo kan mu ne dafa jël maa bi jox ko administrateur pour ma ndaje bi wodo nga jigo fana kondong bake di ko nuyu nañ la bu baax e his excellency your excellency mbe kumo la damen mooy dalal waa bi wala ke nimbara di la jërëjëf ke do ko mege NPP ngay boo defal NPP dingolu doomi NPP NPP dingolu doomi NPP ali nga lo nañ taxaw comme fama lo ta nyamen bay num ay taxaw korda lole mu tampa kenn nga meto nyin korda e lo nañ gis ne kër gi fon dol dingol ñun doom wolu dingol wol fana dingol ñooy dem seen wara wol be mu MPP le di ala barka baake Thank you very much. Léegi danañ o the sitting MP Honorable Suleiman Jammeh mu ñëw garal kaddu. Honorable Suleiman Jammeh Sora Musa président bu ñu ngi recognize Sidi Cissé Administrative Secretary NPP ak staff sam si yëpp. Sidi Cissé and your staff, national and all the regional staff. Sidi Cissé ñu la jabante ala do plana tude jabante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suleiman Honorable Suleiman Jammeh mun assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suokuta andunga moy ko His Excellency President Barrow kununga meta diari le programme otole mu ne guddina te dégg nañ kilifa réew mi démb jaare seen programme bi si guddi yaat guddee na ko trop contente baake kana kallo MPP la ñu plateforme oto mi ya lon ko ye headquarter kere kanati Bundung community mi ya lon ko nka fo ñame wolen is the friendly community mi ya lon ko mbebo kilneti andu kayro dama nafito wala jam am dañ bekté président Barrow jël na ene bi idil du practical bi Bundung fii Bundung nag di dëkk bu nga xam ne ñun fii yëpp dañ manko bokk benn ndey bokk benn baay te dañuy jàppale wante suñu nekk mba His Excellency President Barrow mba konton na baake ani MPP président Barrow ñu ngi nii bu baax aning NPP National Executive Members Fulbe ak NPP National Executive Members yëpp leen nuyu man NPP constituency chairman o konton na minkata Mr. Gasamati Ibrahima Gasama NPP regional chairman ñu koy nuyu di Ibrahima Gasama mbam faw ko to ma konton na minkata Alhaji Mustafa Touré regional chairman NPP suma magda Alhaji Mustafa Touré regional chairman NPP ma koy nuyu mban APRC youthful bijanne under the leadership of Njilan Ndiaye mba konton suma ndawi APRC ñu fi ci jiital Njilan Ndiaye ñu ngi di nuyu bari mban imam ratib konton na
imam ratib na mawin ma koy nuyu anina alkali ba mi yaro golen seku konatati ak suñu alkali bu mag di seku konatati di ko nuyu bu baax la sa ñam fala bi jambal be kontrol la sa ñam mu fi ñoom ñep ñu leen di nuyu cabinet ministre sol be kontrol cabinet ministre ñu leen di nuyu bu baax mfamola gouverneur mi yaro ko wala mu mr singatati be kontrol na be jayla ma gouverneur bi jema gouverneur bi di singate ma fi ma koy nuyu bu baax and I want to assure him that we will definitely have a very close working relationship as far as the region of KM is concerned. Yo mbani opportunity tala ka NPP be congratulate. Comme bureau ñimbalo la Bundung jang. Ne bureau bi ñu koy taxaw fi ci Bundung. ñi mu hakil ken doleti. Lii beneen la mbir la bu nga xam ne dal na xel pour parti yooyu pour parti bi so ñi mu commitment na di mi yalon ko falam MPP dingol be li tam taxaw kay bu dëgg na pour waa MPP al ñanta lon na ko président Boro ay foundation o le al yenne ba di war ngeen na président Boro rek nga la xeer anno mimbarnal tema te lu nekk seen diggante ak ayo kele loolu moom def na ko so min biye ka parti o muta wala lu ci des na pour ngeen jàpp al ñanta do ko min kala parti wal yaake liggéey ba na war a liggéey parti ngeen def ko koy saji al lafta minna 2026 ay so ngeen gi neneen bi loolu bëgg 2026 so Mr President be konton na be jayla na Bundung road project o ñing lu ci liggéey yoon bi nekk Bundung we are very grateful loolu sant nañ ci Yàlla bu baax honorable minister of works be konton na baake Falando ku ñew ala do ku nya ajinyada momit liggéey na rafet na or I can assure you ndemal la bay fa lolo ti jang wanda no wana man sen bay fa la fi pour ka je ko do ko min aliana ti jang pour gis ne liggéey bo leen indi fi ay tama bu dox so ko min bo nyama ngir mu nak sumele no alkalo ya fole alkali wax na ko Bundung tol harjeta baake Bundung de Yàlla def ñu wërsëgal ya tota jamal le bake kan on president Baro ay yok ni bari nañ dam ci and rest assure president Baro waaye ñu gat di lawana president Baro anything that has to do with the development of the country and Bundung lu nga xam ne yokkute lay indi réew mi ak Bundung bi we will embrace it nañ ko jàppa ñaan ko be nga doku nañ ci taxaw nañ ci ay ta ñaato so kam ba Bundung ko be konton na wa Bundung ñu ngi nuyu mil be fitin radan kana ka president Bendung nga xam ne ñëpp gën ñoo tepp président bi ñi xana man ke politique li ci nekk politique sax kay role mu yamara e full e governing e parti mi yalon ko le ba siring ba mo le pa nguur nga am ne parti bo moto wayela sato kere kere mu tan na se ay na la bureau ke je ñu sampo fa bureau mu headquarter di dina na may headquarter definitely content wala baake dega content andun tol fala na responsibility mu minti ta ci nekk ci ba kala jere inshallah ko ci def ba je ko do ko eta nyama so kam ba mol be konton na deputy speaker be konton na and in the majority di la tole bu la boss thank you very much for giving me this platform thank you Thank you, Honorable Suleiman Jame. National Women Mobilizer Ajatu Maimuna Balde dafa tukki. National Women Mobilizer Juruma Janjang Ajatu Maimuna Balde akatamata. Waaye Mama Koma Ramatoulaye Ba Nyima Cissé and others. Mama Koma Nyima Cissé Ramatoulaye Ba ñu ngi leen a nuyu ak ñoom Farmata Dramé ak ñoom Musu ak Women's Week bi yëpp. ñu ngi gërëm toggakat yi. ñu ngi gërëm tamit ñi nga xam ne ñooy nekkan neebo si dëkkandoori NPP. mooy borom kër bi ak ñetti borom kër yi ak ñi di seen famille si yëpp président Barrow mu ne foog ma gërëm leen si tuuri NPP léegi CS now we will go to the other side pour ñu entertain nit ñi léegi dinaa au CS mu ñëw jox ñu very melodious music Wasili ndaw borom Banjul nuyu naa la yaaya Kouyaté borom Banjul nuyu naa la ñu ngi gërëm nee na Touba avec sport Flam Mariama Ndiaye ñu ngi leen gërëm bañ leen Thank you.
Gambian Baba Malte ole murun na 2025. Jingle please next. Assalamu alaikum mujabune. Can you stand by? Can you stand by? Assalamu alaikum mujabune nyami sos na hayen. Sele example ni nyami sos. Nyami sos
Jadi mama baru. Tapi ada mama baru. Cari-cari dan jadi bakar. Iya jadi ya, memang boleh. Ada mama saya mana boleh.
Yeah.
Mustafa
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. History in the making. He has superintended all cogent efforts for a durable MPP. Anchored on the idea of institutionalization. His Excellency President Adama Barrow won a party that will be in power for a very long time through an incorruptible succession plan. Through an incorruptible succession plan for its membership and to keep indeed and to keep that tradition for posterity. History is indeed made today. Again, by the true visionary leader of the National People's Party, His Excellency the President of the Republic of the Gambia, Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces, His Excellency President Adama Barrow. Iman saya tare baru menanti. Kelati yo bapa iman saya ta. Alala bima marju. Barika, barika, barika. Barika, barika, barika. Adama Barrow, barika, barika, barika. Iye manso barika. Kami amanika dindu. Manda jani lepumalema. Hani manguma, hani sasima kuma. Barabe sonela. Adama Barrow, barika, barika. Kami abango Adama Barrow. Mansake bani dima abarika. Alamani sima yana, alamani jamamu mera, alama Barrow. Cuma jalo latare, maul Barrow latare abarika. Barika, barika, iye alama barika, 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 alama barika. Problem, I'll see. National People's Party executives, National People's Party executive, Yai Compin's youth leaders, Yai Compin Downey, party members and supporters, members in the party and supporters, fellow compatriots, and Kafudingolu, Badingolu, friends, sympathizers of our dear party, ladies and gentlemen, I heartily welcome you all to another historic development in the political history of the Gambia. The occasion marks the 8th foundation stone laying ceremony held in the country for the construction of regional headquarters for our dynamic party, the National People's Party, NPP. For obvious reasons,
It is not accidental that we are here in Bundung in the Kanifing municipality. It is a calculated choice we have made, and indeed a blessing for our young but ever-growing party. For this, I thank Allah, the most gracious. Ladies and gentlemen, as you must have realized, the NPP is now the pace setter in institutionalized, viable political party structures across the country. This initiative is in response to the need for popular participation in the affairs and development of our motherland, as well as the well-being and progress of all Gambians. Since its formation and launch in 2020, the NPP has continued to gather support in the country and the diaspora, and impressively grows by the day. It is quite satisfying, yet humbling, that every time I travel as president, Gambians will turn out with zeal and joy to welcome me. They continually express their support and appreciation of the development agenda of the NPP government in our dear country. Friends and party loyalists, my vision for the National People's Party is to institutionalize it nationally and solidly strengthen its membership by establishing a proper administrative arm, permanent decentralized structures, and the required infrastructure nationwide. The inauguration of several regional headquarters within a short spell of time demonstrates our commitment to this goal. As a leader acting on behalf of the people, I believe that no single person owns the NPP. Instead, all members have equal rights and equal responsibility to do everything legally possible to ensure its viability and value. As a result, I am not surprised that the party members themselves have taken up the responsibility at various levels to contribute their quota to strengthening the party structures and operations. Ladies and gentlemen, I advise that we remain united in purpose and firm in conviction so that the National People's Party becomes a legacy party beyond my tenure. We must uphold the principle and that every member of this mighty party is critical and has something significant to contribute to make it as solid, vibrant, and productive as we wish. In every organization, leaders eventually emerge. These usually take an accepted procedure endorsed by the membership. Consequently, we must not never fight over leadership to destroy the history we have already made on the smiling coast of Africa. Nor must we do anything to tarnish the image of our people. Despite an important value we must maintain in managing the affairs of the party and by extension running any NPP government. Furthermore, because we are civil, principled and patriotic, we have to be welcoming and open our arms to all those who want to join us. It is the party principles, values, and other characteristics that attract people to us. So let us focus on our agenda of making the NPP a legendary party in the Gambia. Importantly also, we must resist tagging the party to individuals, those risking the fate of political parties that existed before the NPP. By this I mean disintegration or dying out once the founders leave the light line of the presidency.
My dream and strong belief, for that matter, is that the NPP will remain relevant in the country's political history forever, with generations of new members taking it to the higher heights. My dear NPP members, supporters, and friends, for their foresight and the energy exerted to make our activities successful, allow me to express sincere gratitude to the philanthropists in the country and the diaspora. They have consistently supported us to construct permanent homes for the NPP throughout the country. Although they are countless, I must single out Mr. Abubakar Jawara of Gach Cloth Trading Company for significantly and generously contributing to the construction of our regional bureaus. We thank Abubakar Jawara for his support. To conclude, I thank all the sponsors and the entire NPP membership for their belief in the party. It is now my honor to lay the foundation stone for the NPP headquarters in Bundung, KMC. I thank you for your kind attention. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin a yetti on signal saba. Me alkalo ni almamo kontonna. Ma ngeen nuyu borom dekk bi ak iliman bi. Mbe na gouverneur membe Maberi Njani gouverneur Dol mbe be kontonna. Suñ gouverneur bi fi nekk ak yeneen gouverneur su fi nekk maa ngi leen di nuyu. Na party executive members ol mel bijam be kontonna. ñi nga xam ne ni ñooy parti executive ñi fi nekk members yi maa ngi leen di nuyu. Mbe yaay compinol kontonna mbe youth leader kontonna. yaay compini ak njiiti ndaw ñi maa ngi leen di nuyu. Mbe na parti supportal be kontonna. supporter parti bi maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Fenfe yaalon koy mu NPP ngolti walla NPP supportality mbal be kontonna. képp koo xam ne ni NPP supporter nga ak waa NPP yëpp maa ngi leen di nuyu. ebe daawoda Gambia kono ak Gambia banta mbal be kontonna. foo nekk ci biir réew yi Gambia ak bitim Gambia maa ngi leen di nuyu. Bii de akatañe kontaan ku baati. tey am naa kontaan bu rëy. pour que na parti headquarters kana la foundation ni pour ka landi. pour ñëw suñ parti bi makkaana mi fii ñu teg keer bu njëkk fii ci Bundung. ngalu jamal soto na baloo kono mais ko de kene konne kontaane lungolti. am naa bés yu bari ci suma dunda yoo xam ne ni bés yu mbégte la. bari bi mu lunde di nga kontaanoo men soto bi maamira nene ma kontaanoo soto na baloo ko. waaye tey bés la kontaante bi ma am ak mbégte boo ma ne mos naa koo am ci suma dunda. mais yaa kenn di ko nga kontaan siifa soto. loola tax ma wax ne ma am mbégte boobu. ñim parti o di mais alon ko a ñanta talla janne fo faw. parti bii di NPP dafi war a sax ba faw. ko mais alon ko wo ñanta talla jele fo faw. loo xam ne nii la dafa war a sax ba faw. o ma ñanna ke la kuuti mais alon ko abe tar la luwaasoo le la. loolu war fa nekk ak parti boo xam dafa nekk di luwaas. wala kenn din ko. loolu tax man ma ne. nana parti ñaaton kaya kono. ci suma njiit yaa ci parti bi. na président yaa kono. ci suma biir président yaa. mañin duwa alabulu nga ke président ma fo nga mbandi nga ke parti ñaata ko fo nga mbandi nga parti otu luwaasoo kono. ñaanuma yàlla pour nekk njiiti parti bi ne ngeen di nekk président ba ma bàyyi président yaa bi parti boobu nekk di luwaas. amunta ko yeela dingol wulu luwaasoo kono ye mon luwaasoo kono ite fa luwaasoo kono wala continuer luwaasoo kono. nga jur sa doom wala sa njaboot ngeen di luye ñooñu màgge ci loolu di luye ba nga dee bàyyi leen ñuy luwaas. o mu kuuleti meyalo me man duwa ka ala kana ngana ko kanan soto na baloo. loolu mbir la lu ma ñaan yàlla bu ma daal ci suma dund. bari hadama digo do yeddaani roole no ala le ka soorooke. yàlla nag moom li nga amul rek mooy nga ñaan yàlla moom mooy maye. bari bii ala ye soorooke NPP nkool ye. waaye tey yàlla may na waa NPP. mfele nga foundation o landi. fi mu nekk ni xeer bu njëkk a teg nañ ko pour. ñine be kelan na parti headquarters ti. fii mooy makkaani parti bu mag bi fii. même be kela sama mawolong. lii kaw si ëllëg xamuñ ko. mais bi moo dool si naan ndel koola. jombu gannaaw ñun ñeneen dina ñëw utuñu. wol si kuudoon ke men tambira ndel nga menke. ñooñu dinañ def leneen lu ëpp liñ def.
bari isa taraka fa gontel fa nga foundation o landi waaye dina fekk ñun teg nañ foundation boo foundation o me ala gontel nga bata men so tel kano bata sifa so kon boo xam ne ni ñun coono biñ ci daj ñoom duñ ko am fati o mu kulani me ala man ñanna faala parti dafa nekk loo xam ne warut a dee ni ANC wolje wala sanji keme anim fen siile soo seetee ca South Africa ANC am nañu téeméeri at mu ngee dox woton del laftal na pati o ñi ay tara jam fo faw ñun dañ bëgg a parti NPP mu sax fi ba faw dol ka fo sanji keme bari ndel ma fo sanji keme ko fo faw ay tara jam ñun ñenn ñi ne téeméeri at ñun ñu ne ba dayiman ba faw ndel lafta wala e soto président ne ñun lii lañ bëgg mu am fii bari kukili wala wa kendi na la way soto no leena rek mooy mun a tan loolu am fondel NPP ngol ngaaje ka fo ñim parti on dele tam foog ñun waa NPP ñu gis ne parti bi ñun ñoo ko moom alkana juube ka fo président barol tam ñim parti oti bu leen gis ne parti NPP bu président Barrow la kana juube mbeddo ko men na mbeddo ko ke président Barrow bu leen wax ne li ma liggéeyal parti bi président Barrow laay liggéeyal ni ya juube ka fo mbeddo ko le famo de ba mutala sobe yalla andi ba ni ko wakilo fanande ko soo gisee ne sa bopp ka liggéeyal diñ ci farlu te itam diñ ci mandu wari président Barrow don de continuer ka gambel président mo président Barrow du continuer nekk président ci Gambia but NPP parti aussi continuer no le fo janni dunia be wul waaye parti NPP mun na fee continuer be woto ñin parti o kon nag parti bi ni NPP mais ñanta duwala le parti o e sima ay tambintel siolti ñëpp dañ war a ñaan parti bi sut ñu dund andu ni wo keta te su loolu amee même mina kala président no jomale alon kan mooy nekk si président kala ko xam yàlla de ngalon ko melaf la mo men keta lan dingol fa lafta wol len keta ma ne man dama bëgg ñi may utu si sax ñu nekk sumay doom ndigol mu jomale wallum NPP ngol ñan ñooy suma doom yooyu ñooy waa NPP ñoom ñu doon na ma mbe campagne wala waato men kabirim be opposition ba ma nekkee opposition di campagne kabirim fama be mutari waato men bi nga xamee ne suma papa ñu ko jàppoon nga men fo moole wala ñinti ko li ma waxoon nit ñi mooy ni faafa tay si kumbonole su sa baay dee mun ngaa jooy bar ni fama la kordate lay fana na dinku yàlla wodi waaye nag sa baay su ko jee nag loolu yow sa ñàkk fayda la woto NPP ngol kon waa NPP ñin korda ngamen lo mu ne makkaani parti bi sampani ni ñin korda teta mu ne su tojee président Barrow woto altello kon du président Barrow yéen waa parti bi la NPP national executive NPP national executive Allah korda felenti seen makkaan mu ngi nii seen kër a ngi nii NPP yaay compinol yaay compini parti bi Allah korda felenti seen kër a ngi nii NPP funding kel youth NPP Allah korda felenti seen kër a ngi nii national president Dembo Baye Force national president Alaji Dembo Baye Force Allah korda felenti seen kër a ngi nii regional chairman on regional chairman yi Allah korda felenti seen makkaan a ngi nii Lamin Cham campaign manager Lamin Cham Allah korda felenti seen kër a ngi nii NPP ngol waa NPP alay kubale kali yàlla lu rëy la leen defal ale men soro mo ñamane lafta pour ka soro alama ke li ngeen am ñu bari bëggoon nañ ko am waaye yàlla mayut leen ko donc je sanji tan nani alama ke am na ñoo xam ne lu ëpp ci fanweeri at yàlla mayut sanji tan sama alama ke fanweeri at yàlla defalu leen ko altel sanji woro wala kono yéen ci juróom-ñaari at rek al sula da fewo fenn politique wala ya beso lépp lu ngeen soxla ci politique ngeen am ko NPP wala mën a tudda je ko denke kon lan la leen desal ku kilindro ngal dani wala leena rek laa leen a ñaan alkambeng alkem mo kilim nañ ñu déggoo ñu nekk benn baat alkana kele buñ xeex do ba fola kenn a ngi wax fii nin président Barrow bodo ndela ñanta kelati su fa président Barrow jóge maa war a toog nin kaari bodo je ndela be kelaje kele jóge maa war a toog al damma be kerola al be kabudul keka ngeen di def ay compiti kabudu président Barrow man fa fola al kaba keta al be kerola ikono rakar keta la nyawonya soko mu ngeen doon na wonya e babu la fay fay jenkeje folo da nga xaaral sa bay soko mu ngeen doon da nga xaar même génn àddina bari si ku kilin fo mool yi leen na dinaa leen ko wax naal ye kuwo juuben dila su ngeen seetloo mbiri ci man albe sabar la di ngeen muñ albe laala ka fo alala ka moo tom mon ka ke ñaato ko ngeen tom ne yàlla mi buur bi borom mooy tànn nit alala ke tom mon ke président wot yàlla mooy tànn mooy fal président ni aje ngawo fo soo gisee ma wax lii nde UDP mbeje sañi mo UDP man fo ñaar fukki at
hani place kilin nene man lo ala election do pour que place o ñini même place musuma ko fa ut ca parti ba pour nga place o men be soro je molle ka tay ka dinna place yi ma fa am yépp taranga la nit ñi ñora ñoo jox mako ñi sanji tangu be kono yen tombo ne kan ki place o ci fukki at yépp dañ ma tan na seppi ma jox ma place nene man election ke musuma fu taxaw ni mo election nene man ñoo saba musuma ci keccoo bi man place ñini utuma ca place bar kabri wado sida waye ba waxtu yalla ba jotee UDP ngol be le kafre na rentran na ko da ko belari na laro ko nya wuli wado sida le na waye UDP yépp ñoo ñëw fekk ma suma kër maa ngi tëdd ñu eema ne ma jugal waxtu bi jot na oto mafra NPP ngol le ko kon waa NPP maa ngi leen a wax mais yalla ko wala ñanta ndela place o tala ki war a uti suma place ndela ko kere ñami hana to belari la laro ko bi de kam ma faje yena e am suma mbir ñu tëddee su fekkee noonu la ne noonu laa demee sa moy la harjo menti nit ku nekk li sa wursa wallahi hani minute killing ate bayila wallahi su dee benn minute fi jaas fokk nga jot ko minute killing ate bayila benn minute du manki te jotuloo ko niende la history jube man soo seetee suma taarix mboda sade o mento manka man kunda dëkk ba ma juddoo manka man kunda sate ring dëkk bu ndaw ci Gambia mo membe jama hani mo kenna saba masi ña fa nekk sa motu ñetti téeméeri nit pour moye boje woyna ke Gambia la président oti nit ko sampe ko foofu ñëw nekk président ni Gambia naranga jube la chance mu muneti su fekkoon ne dañ seetoon lan mooy sa chance membe manka man kunda pour que président ala chance mu 0% ke manka man kunda chance am du am dara bari ma jake dati waaye gisuloo mu doon ko oto alkana koron do Allah harjo min dal basoro lale kenn yàkkamti kenn ku nekk li sa wursak ni koron to to la harje wala soo yàkkamtee sa wursak wallahi be suñaro ke wallahi di nga sàkka adu ni suñaro ke te soo sàccee ni e muta su la jàppee be soronna dañ laa tëj ye nim sa fa dunya e wuli di nga nim sa be alaxira oto alkambe kon déggoo leen alkana ke kelot bu leen xeex alke mo kilingol ti def leen nekk benn nit mbenga jerña kilingo je am benn gis-gis mbenga wakkil nga Gambia je ñu wàkkilu gis réew mi nga do ko ke na parti o nga do ko ke Gambia ñu liggéeyal suñ parti bi liggéeyal suñ réew bi me menke kan dembe tari ko la ke kan tey li ñoo def fii ci Bundung taarix bu rëy la tarika ba mbe wala ke kan Gambia ko taarix bu rëy la ñoo def fii ci réew mi ni mu tarika le me yalon ko lii taarix la boo xam ne hanintel borin ko la jang même ñun fi jógee sax ni be Gambia la tariko safela ben telephone na tariko safela kono ñoo tuddaat wala di bina taarixi réew mi ñu itam dinañ ci bokka urana le yo history ba ke yo do ku ba kon nag soo defee taarix bu rëy boobu liggéey bu rëy boobu mu ne jarta la pour yite wona yena yo kelo ke foye wotinya lana waral jaral nga nekk di ñiiroo ngaayoo di xeex ba yàqa loolu altel be kono momo yalla place ndi go sotol kenn ku ci nekkal ni la yàlla wërsëgal ci sa place am nga ko doomu ministre di kenn nekk na ministre doomu national assembly member kenn nekk député doomu député la di kenn nekk député doomu advisor di ñi advisor doomu regional chairman di regional chairman doomu constituency chairman di constituency doomu yaay compino di kenn nekk yaay momo yalla place o soto momo yalla place nekk sa place am nga ko alinga oke nañ leen ñu def loolu asikenye ñaato taati mu nekkal ñu dem kanam asikenye kayroti mu nekkal ñu jàmma asike gambe e kayroti mu nekk jàmmi réew mi banku o banku walla korda o korda walla kabila o kabila yeja e tata ñaato kayrore bi je réew moo gis wala dëkk moo gis kër goo gis soo gisee mu yokku rek jàmma moo fa nekk kayro sodoro fo afrique be Gambia suute fo e Gambia la président tombo ka fon delonde kayro président de afrique kon jamma am be afrique yeb ragnene rewi Gambia sen président bi oto NPP ko ni womal si hani fennetal tel si la ko dengue wa parti NPP lolu su len doy dara du len doyati ni ko e ko itele tamu nyinti suñu la taranga ji ni wome si lolu su la doy wallahi hanata ya be do mo fa banta fereng ate kono fala wallahi su fekko ni taranga ko di dan ko nek be sit ko dam su la lolu doy lenen du la doy woto lafta NPP kol président ne dafa bëgg wa NPP nga continuer nga do ko ke mais ñu continuer liggéey nga do ko ke na parti o e ñu liggéeyal suñu parti bi mo mel ya lon ko e ñaabotan na carte o fe fay na ray na dakafunna ñi nga xamne ni ñeenañ parti bi ba ñew bokkasi ci ñun ali muta ali yeke al baadiŋol ti mais leen ñu téye leen jàppaleen suñuy mbokka nun to keɓal ni e luntema soto ma ne mag njëkk ñi suñ amee gan ika jiila laaron kan ne ila laaron ɗi ila luntemo la wàcca seen wéegi teral gan gi ci kaw lal bi bari ka laaron ɗi ila luntemol waya kende a yela korda tey bulu ba ma ne abal sa gan nga wàcca sa lal abal ko ndax loolu dina nekk ne gan gi mooy borom kër ga amanke lunte amanke la korda tiyoti nekku ne kooku mooy borom kër ga bari buñaani hormolom waaye njëkk ak
tarangala neo ke momoye ko muna defal abe mallela dina la rus andu abe lalela te dina la gom anda abe kafulema te dina anda ak yow andu inabe do kokela te dinga liggéey andu be nafa sorna bala fa dinga am ci mom beri wala la MPP ngole e mi laten wa MPP ni la bugal ngeen di xalaté ku fulim fanam bi jew mun na problème balti am na leneen itam suñu problème la MPP la mitino meeting MPP nin ko 2 o'clock suñ ne ñaari waxtu 8 o'clock le mol kana juroom ñetti waxtu la ngi di ñëw o mun na problème balti de loolu problème la waxtu ndebe banko ñini na wato min bama réew mi ngamitinol dol ke le 11 o'clock so manda 11 ci yor dama daan def ngamitinol ke 2 o'clock ñaari waxtu ci tisbaar ma meeting ngamitinol ke 3 o'clock ñetti waxtu ma meeting bari say meeting wo meeting commandita waaye léegi ndaje buñ oote saka KMC West Coast rawatina West Coast ak KMC wala meeting o say ni janni be president baroko la fo 8 o'clock loolu bala ñoo commencé juroom ñetti waxtu ni mol meeting la la wato lay del ka fundina ñeneen su buggee dem tëddi ci la ñeneen ñi di ñëw nin lafta kuwo kela ay Sénégal mool be la ka fo banko ben tele bulo ko ngaki tili bulo way su fekkee dañ bëgg am mbiri leer ne li réew mi ñu ñoo ko amee nañ ko def ci diggante alba mu ne ma wala lan ngeen di nëbbatu al de lum banku ti walti yéen doomi réew mi ngeen al tama diata le ñama al ngaña dox leen ngeen takka yo lu leen neex al de lum banko président woti ñu taru leen lu leen neexee al de le banko mara yéen yi amee nguur gi al de le banko tamandika yéen yi yore réew mi nan lafta men wala be la ñim banko ka ngeen bëgg loolu la ñoo def ci réew nan lafta développement no me ko wala be la ñim banko ka ko bi ngeen bëgg loolu lañ fee def ah so sa lu mu ne ci lan na kon léegi lan ngeen di al mu ne ma wala lan ngeen di al mu ma yokku al bi da ko ma lan ngeen di mu ko dem ci gannaaw ala dum man nakarolon de yalla nak xamul naxaate de e si président baro nene nole président baro mun nga ko nax e si dembo bay fos nene nga nax dembo bay fos ye executive o nene executive bi nga nax le bari bu ko ala nene no de yalla kenn mënu ko nax ye do ko menke liggéey bi nga def ala be jora walla de yalla loolu la fay ala bu ka kesse a jode yalla bi fay Musa ala bu ka kesse a jode Musa nga yalla ala ka do ko aka wala jo liggéey la fay ala ka do ko wala jode liggéey la de fay wala kendi lolo tax isi taraka fo kono ya nekk ci biir mbooloo kuwena dron liñ ci top rek kuwena dron mu am lu ñëw ye modo tombo ñu tan keneen de ko hendele nga kari saba ay man ma fa ndele keta teg ma nekk bari ya da way do ko me ngey dama do ko ko lam liggéey yo def lo ya tay tamit nakarol la loolu yaa ngi doon naxaat ala ñaabe la le yalla na doon gis si ma bono président baro ma de mu nga no ko président baro bari te ma bono ala ma waaye yalla mi la sàkk mu lo ko oto ade nga nganni o ñi yele kon suñ xol yi nañ ko ubbi nga do ko ke ñim parti yoy liggéeyal parti bi billahi ñi nga do ko ke ñim carte yoy billahi suñ liggéeyal parti bi mbede nim sala kenn du ci rëccu abe kele mbe ñaato tal ñëpp yokkute njëriñ la moo indi bari naal al tulunta waaye su ngeen caaxaanee al kelta yéen fayantu fo ñin kanatal ma a jolonta be lii rëcce ñu wuro billahi mo sifal bi jamel pare de ñim tombol am na ñoo xam ne ñu donkoon ni o tombol lum ne ñooñu ñuy donkoon kër buñ ko foree wol bi ne konto na Casamance la ibe ku kelal la ibe kibiri sifa kala ñi sa de kon mo da ko lay bor yi defo le bor la du leen ko wax di ngeen daw génn réew mi wallahi al si bori sifa ke di ngeen daw yoo xam ne andu al bal sama dootu laal ko ba jàng ko bàyyi gannaaw waaye saraku lool ko mu ne saraku lay ñu ne ñaaje bor laa jibita la sama tool nooma soo gisee kii daw mu ngi dellu di for dalam ay yilla borole ma bar ni ma yilla borole waaye soo yaakaaru ne di nga daw e ke la sama tool ko ma de nga lam ka fam fama la ñim parti yo xam naa ne suma bàyyi parti ni ñi ñi banko dal lu wolu bu jëlee réew mi wolu war ba ci banko bu la kala di ngeen bàyyi réew mi wodo mbal tentu la baake ma ngeen a gërëm bi nam de contendre baake baake kontaan naa trop famara kontaan na ten mbalu ko because lafta men alay wala kenyi li ma bëgg loolu ma yàlla may walla alay na duwal le jaabi yàlla dafa nangu suma ñaan nga ko duwale nga duwa ala ya timmandi dama ko ñaan be yàlla motal ko ala dum ko ni nga yirwa naati al kontaan yàlla mu ne suma leen indi leen naataange kontaan leen ñaato tala ko ni nga ñaato take ñanta sewala le mu ne jëm kanam soo ko amee da nga war a dégg wala kandi bi fo mbalo kandida ni loolu tax tey ma xaw a tàngal mbalo kandida nga ñijata do mandi wala yëngatu naa tuuti jaayatu naa tuuti bari nga la jeli ba kiyade ba understand la le waaye xam naa jeli baara dina ko xam ka fo bi président barobe kontandri tey président baro kontaan na andum bi nga na place o fon leta a ñaama fanan tey dama jël suma place am waree yalla ko ñu commander in chief of the armed forces commander in chief ni commander in chief le commander in chief al dimbara jërëjëf
ba pari assalamu alaikum hajone ko fulbe min ndar be pemdal wala de mbiya lady foundation NPP regional bureau den tawde mo gandanta ko ganado mawbe nder NPP mawda salmina a jaraba hamin tawi min ngari on tawi do wonde ma do darna do galle NPP mo gandanta history de Gambia ko dum wala kebe kala nay be do hande ko jiden do ko hande ko nyalande weltare ko ganduda ko ameda dum daminde si Allah kimo mana fotno weltude men tawino do patiji di mana gila Gambia hetti hore mudum ko odo parti woni go ya ka region jidin fof hebo ya biro ara kamane ka tawno hebo ya headquarter eno dum do ma si Allah kimo dum ma weltoya tan eno NPP president Barrow mi dum jara wattu fo men jodi an men nyagadam mo ko kanko wadi histimbo anduda kay goto meda wadde dum e ndi leydi do ni gila men hetti hore men 1965 eno ko nyalande weltare mawdo meyi be boy iwi parti ji goddi ari gon wawta wolude ay Barrow woli do seeda e tele madum non andi bendo mabe ara sayno cigal ngol no wulla anda ko nafa fala e juude nene mudum sayno jalijo no yima anda ma ko nafa fala ma ne juude yimbe simbe be sibe arde an NPP nganda kabe wontoni ton no yori ko leppitam ma ne wawata yarde ha domda ko NPP tan won dum don inshallah yimbe MPP hono be jabborta be ko mi halanta dum tan ko president Barrow haali do ni yimbe be ngarobe be o parti wana ceddo jeymo wana pullo jeymo wana jola jeymo wana leñol jeymo ko bibbe Gambia jey o do parti dum bibbe Gambia non mami wona goto kala leñol mo yaada atawa ton ceddo no ton mara sayo ka pullo atawa ton ceddo no ton mara sayo ka cebbe be atawa ton pullo no ton mara jolof no maraton jola no maraton leñol dum wona ala nafa ko wondo ni ko mo wontaw biddo leydi mojjudo mo anduda wawa nafta leydi makko wawa nafta yimbe ben ko dum yimbe be woni dabbude mido wiya NPP naabe ben kala be ngandi mane ko parti goddo iwi ko wawata arde fo no be wada fere kambe hore muyen be andoya Gambia ko goto no be ngacca kulle tribalism no wada goddum ko nganda ko dum no wawata nabbe Gambia yeso inshallah a jarama eyi musidɓe an on jii ko hannde noon ko welo welo taw wonno ɗo e nden noon ko ɗumin keɓat noon e nder Bundunga Kunda ɗo tawtede programme NPP ɓe gandanta ɗe ɓe chance galle mumen han gandanta ko history NPP walla mi wiya political party meeɗa hebde galle e nder Gambia nden noon kayen ɓen ɓe cinci galle mumen no han ko an président no arno wadde programme o nden noon ko ɗum jiiɗon ɗo han ko ɗumin kaɗat noon ɗo ha lawol ngol haɗa noon miɗo yetta tambitiɓe télé ɓe waye hen ko mi fuɗɗora caméraman am o woni Mamadou Saliou Diallo e tambitiɗo télé mo gandanta kay woni manager télé o tan fof dari jemma e ñalawma télé o yaara yeeso ɗum woni Kadidiatou Diallo e jooma télé o tigui mo gandanta kay waɗi initiate programme o e walla télé o ɗo woni Samba Galaje Mballo hay hoɓɓe ɓe gandanta kala ɓe tambiti hen no programme télé o yaara yeeso ɓe gandanta inde men palaka inne hen nden noon fof on calminama komin musidɗo moon Abdoulaye Mballo ha lawol gongol